أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ أدري لنا بهذا المحضر ولتنطفي بنصرة تأتي لنا بسفر bon ñu dellu ci téere bi tey ñu ngi dalee ci waltakun minkum ummatun yad'una ilal khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari ulaika humul muflihun yàlla ci boppam mi ngi digle ne ñëpp bokk mun ñoo bokk ci luñ ne waaye diine jile nga xam ne mooy diine lislaam nga xam ne ñun mooy seen diine nee na ci xam ñoo xam ne nañ fare hoo ci diine ji nga xam ne dañuy xoote jëm ci yàlla di jàngale alquran di xamle diine ji di jubal néegi yàlla yi di xoote daal jëm ci yàlla loolu dafa war ci xeet wi du na nag ñëpp la war ndax ñëpp mun nañ cee nekk fardu kifaaya la waaye nag munta ñàkk ndax diine ji fokk ñu seddu ko xam ñu ko fareexoo pour ñu xam diine ji nañ ko war a xamee su ko defee ñooña buñ fareexoo ci loola ñeneen fare ci leneen ñeneen fare ci leneen ñeneen fare ci leneen kenn ku nekk la sa morom nekk rek xam na njëriñ li cey génnee loo xam ne danga ko soxla ki nekk ci jàkka ji nga xam ne moo jiite waxtu yi di xamle nu ñuy julee kooku noonu loolu ñi nga xam ne seen diine soxal na leen dañ ko xam waaye moom itam dana soxla li nga xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu àddina ndax bëgg na dëkkuwaay am na ñu fi faree bëgg na lal bum tëdd bëgg na itam bëgg naa lekk bëgg naa naan su boobaa bon bu fekkoon ñëpp dañoo faree ci alquran ji kenn di fi leneen mbaa ñu faree ci diine ji kenn ku nekk di xoote di jëm ci diine ji jéem a xam diine ji te laneen xuti xoo ko it su boobaa diine ji sax du mën a dox fokkate rek dana xam nu muy demee ñale faree le feneen nga faree leen ñeneen waaye li ñuy bañ daal mooy wan gannaaw diine ji jox lépp ñi jox ko àddina mu mel ni ñun àddina rek mooy suñ soxla te suñ àddina jooyu gannaaw julli lañ bu suñ diine xewen nu rek du xewen waaye bu suñ diine xewen ne lépp xewen diine ji nag ñiy jàngale ak ñiy déglu ak ñiy jëfee ñëpp ci lañ buur nag ne waltaku na nekk minkum ci yéen ummatun am mbooloo moo xam ne yaddoxoona dañuy xoote ilal xayri jëm ciw seen nga ko minkum la wax waaye waxut wokkoonoo ta doxoona ilal xayri ndax xam na ne ñëpp mënuñ ceene waaye dafa wax ne na xam ab xaaj minam tabhid dugg na boo xam ne ñoom dañuy xoote jëm ci yàlla xoote jëm ci yàlla nag mooy parce que jëm ci xiw moo jëm ci yàlla rek ak li yàlla digle mu ne ñooñu nag wa ya'muruna ñuy digle bil ma'rufi ci xiw mooy ci lu baax wa yanhawna dañuy tere xane munkari ci lu bon ulaayika gaañooñu hum ñoom muflihoona ñooma di way taxe bon ñi déggee ci ne yow fi ne ni nga xam-xam-xam waaye nag yaa ngi jaamu yàlla bu baax waaye digali hoo tere hula hit loola bu boobaa li la war yëpp defulu ko mi ngi mel ni kilifa gi nga xam ne gi itam fay jamono bu ne mu dem ci jàkka ja waxtu juróom waaye toppatoo waa këram ña ngay julli wala julli hun kooku itam soo ko seetee moom itam bu ëllëgee mën naa layo boromam parce que diine manqué na te kenn ku nekk sàmm nga te kenn ku nekk dañ lay li ngay sàmm dañ la koy laaj borom kër gi sàmm la dañ ko laaj ak njabootam ilimaan ji sàmm la caay maama moom dañ ko laaj moo xam ña daan julli si ak ña nga xam ne daawuñ julli naka noonu ñu ne jigéen ji ci boppam moom itam sàmm la dafa war a sàmm alali jëkkëram waaye góor gi sàmm la dafa war a sàmm jabaram maanaam bakam li ko war ci diggante yàlla ma ngi koy def wala defu ko
même yonantu mbindaan bi sax tuddaale ne ko mu ne mbindaan bi it sàmm la ci xalali sang bi nga xam ne moom la xamee di ko toppatoo moom itam dañ ko laaj léegi nag bim ne wa yaamuruuna danañu ñi digle bil maarufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon xam na koo xam ne digle lu baax tere lu bon man na ko ci làmmañam la ko man kii man na ko ci dooleem kii man na ko ci xelaakam mu ne daaxoona way xoote yi nag nga xam ne dañuy digle di tere mu ne ñooñu ñoo ñuy tere yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci boppam xam na ay jaam yoo xam ne duhuñ ay yonent duhuñ ay way sayid waaye nag yonent yi dañ leen ñee suhadaa yi dañ leen ñee ngir jege goo xam ne jege nañ ko yàlla ñu ne ko yow yonent ñooñu mooy ñan mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy bëggaloo nit ñi yàlla di bëggaloo yàlla nit ñi ñu ne ko dañuy bëggaloo yàlla nit ñi de xam nañ ko waaye nañuy bëggaloo nit ñi yàlla mu ne dañuy digle lu baax di tere lu bon su ko defee bu fekkee ne def nañ loolu nit ñi daal di roy ndigalal yàlla yi daal di teel li nga xam ne moom la yàlla di tere ñi moytu ko su boobaa yàlla dana leen bëgg lii nag fardu kifaaya la boo xam ne war na ci xeet wi ñoom ñëpp ñi nekk ko waaye bu ko defee nag bu boobaa nag lañ leen sant mooy na xam ab xaaj ci ñoom boo xam ne dana xoote jëm ci lu baax tey tere lu bon bu ko defee ñi neen ñi nekk ci leen ne moo tax mu ne min mi dañuy def nañ ko tabhid di la xam ne digle lu baax ak tere lu bon du ne nit ñëpp la war fokk rek dafa am ay sarta yoo xam ne ci la ñuy dégg pour digle lu baax tere lu bon mu ne ki nga xam ne dafa bëgg a samp ci loolu di digle lu baax di tere lu bon premier la nga xam ne moo gën a war ci moom moo njëkk a war ci moom mooy na xam-xam ndax koo xam ne xamut su diglee wala mu tere mën naa digle loo xam ne dafa jàpp ne lu baax la mu digle ko fekk lu bon la wala mu digle mu tere lu bon mu tere dara foog ne fa bon mu tere ko fekk lu baax la su ko defee loolu bu boobaa biddaa dafay daal di ñëw maanaam digale ak tere ci koo xam ne kii xamul xam-xam mën naa andi nga dugg ci biddaa waaye nag xam-xam ci boppam kenn ku nekk ak fa nga toll parce que kenn dajalu dara mu ne itam borom xam-xam bi nga xam ne fay digle ko tere na doon koo xam ne yàlla dox ñoo ko daraja nga xam ne bu waxee ñi déglu la muy wax kooku moom mën a digle ñi def mu tere ñi ba waaye xam na koo xam ne am na xam-xam waaye su fekkee ne nag nekk nga koo xam ne boo diglee li ñuy wax boo teree naan sàngara ñu far rey nit kooku yow wuru daa digle wuru laa tere soo xeboo rek xem ci sa bopp te loolu dana xam ci nit ñi dana am ñoo xam ne xamuñ darajaay xoote ñu xawuñ leen amuñ darajaay wax ñu déglu la ñuy wax ñooñu ne bu boobaa suñ xamee rek nañ xem ci seen bopp su fekkee ne na sarte yi mat na nit ki xam-xam boo xamee na lu baax ak lu bon te itam yàlla jox na ko daraja ja ba nga xam ne su waxee danañ ko déglu kooku bu noppee ci loo xam ne luñ war a def la mu noppe ci ñàkk koo digle wala lu mu dis lu ñuy tere mu noppe ci ñàkk koo tere te xam ne moom doon na ku ñuy déglu su boobaa loola bàkkaar lay doon ci moom waaye ñuy jëfandikoo loolu nag li leen wax buur ne gaañu ñi leen ñooy di way tax yi sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nañ doon digle lu baax di tere lu bon daanañ digle lu baax loo xam ne ku leen gis fekk leen ñi di ko def di tere lu bon loo xam ne doo leen ci gis mukk ndax digle lu baax tere lu bon la ca gën a gaaw mooy la ngay digle fuñ la xool nañ gis nga di ko def waaye la ngay tere it buñ xoolee duñ la ca mos a gis loolu nag mooy jihaad yi nga xam ne ñi moo gën a màgg sax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw joo xam ne lislaam dara du ci des lu may turam wi rek moo ciy des alquran du ci des dara du ci des lu mooy mbind ma moo ciy des mu ne bu boobaa nag ñi gën a xees ci ñi nga xam ne mu ne bu boobaa
ñi nga xam ne ñoo gën a xees ci ñi nekk ci ron asamaan mooy borom xam-xam yi ak jàngkat yi mu ne boo boobaa ñoom ñoo ci gën a xees borom xam-xam yi lay tax ñi gën a xees mooy borom xam-xam yi dañuy bëgg xalal lool ba nga xam ne fuñ toll lañuy la di def loo xam ne dañ leen ko tere ngir bëgg xalal wala ñàkk a def loo xam ne bëgg xalal rek leen ci xiir mu ne borom xam-xam yi bu boobaa dañuy bëggee ndax borom xam-xam bu bëggee lool néew na muy mën a wax dëgg gam war a wax parce que nit ki boo soxlaa ci lim xam rek daanaka dëgg ga nga ko war a wax doo ko mën a wax bu ko defee mu ne borom xam-xam yi loolu mooy seen bon jàngkat yi itam li ci ëpp bu boobaa dañuy gisal boo xamee ni ñi ngi nekk ci seeni néeg daanaka duñ jël téere waaye jëkki ba xam ne yëg nga ne xam ne ñuy ñëw ci yow bu ko defee nga gaatu njëkkalante jël téere ba wala nga booy jàng alquran ngay jamono boo xamee ne yaa ngi jàng alquran boo xamee ni yaa ngi ci yow kenn daanaka doo jàng alquran waaye boo nekkee ci mbooloo nag yaa ngi jàng ba fu nit toll di dégg sa jàng yi ngay neexantal sa baat noo xam ne boo nee ci kanam yow kenn doo ko def te loolu yëpp bëgg ñu ne moo gën a moo mën a jàng bëgg ñu ne moom man alquran moo neex baat loolu itam bokk na ci njistal te njistal jàngoon nañ ko mu ne nag yonent bi ne bu bawaa na fekk yéen a ngi nekk ci jamono njistal mu ne jamono ngi ñëw boo xam ne xol yi dañuy ràpp jàkk yi dañuy dundu ci yaram yi waaye duñ dund ci xol yi maanaam ko da nga gis koo xam ne jàkk ja du ca jóg mukk waaye nag su fa jógee rek jëf yi caay-caay loolu dafa bari mu ne jàkk ji dana dund lool ci jëmm yi waaye nag du dund ci xol yi su ko defee jamono yooyu buuri it dañuy rëylu borom xam bu ko defee ñi nga xam ne dañoo xoomal dañuy nay borom xam-xam yi bëgge jaamukat yi yàlla yi di gisal commerçant yi di jëfandikoo riba mu ne dana jëkki ba xam ne lii mooy xam loolu nag daanaka fi ne mi ngi mel ni su fekkee ne xàgguñ ci jamono mi tolluñ ci jamono mi jege nañ ko bur ne bu boobaa nag ki nga xam ne moom dañuy njëkk xisaab bés penc mooy ñett mooy dañu andi koo xam ne kii téere bi yàlla bi laay joo ci wax moo la ca man fuuf ak koo xam ne dafay dundale ci yàlla ak koo xam ne jihaadkat ci yoonu yàlla la nga xam ne dafa xare ci xare bi ba sahid su ko defee nag ku jàng nga xam ne borom alquran la nga xam ne laay joo wax bala moo parare fekk mu jàll ci jineen su ko defee nag yàlla dana ne ko waaw yan la nga ma defaloon mu ne man de daanaa jàng alquran ji guddi ak bëccëg su ko defee yàlla ne ko jubluwoo ma ci woon la nga ci jubluwoon rek mooy bëgg ñu ne yow de jàngkat nga léegi nag yow loolu nga jubluwoon yàlla te waxoon jàng nga bëggoon ñu taggale ci aw jàng ne yow jàngkat nga te waxoon nañ ko bon kay la nga jubluwoon gannaaw xam nga ko yow fayoon nañ la te fay gi jàll na da yàlla ne ko tey nag man xamee lu ma la dara parce que dafa woon ngir man su ko defee borom wërsëg wi itam yàlla ne ko waa yow loo ma defal bi ma la xamee ne wërsëgal naa la xalal ju bari mu ne ko man de daara joxe ci suma ndeyjoor ak ci sa suma càmmooy te ci sa jëmm laa doon ko def bu ko defee mu ne ko déedéet jublu xoo ma ci woon parce que xamoon naa la ci sa xol dangaa bëggoon rek ñu ne dangaa tabe loolu moo la ci xiiroon léegi nag yow la nga bëggoon xamoon nga ko ndax dangaa bëggoon ñu wax ne dangaa tabe te waxoon nañ ko kon yow fay nañ la sa fay jàll na su ko defee ki nga xam ne kii dafa doon jihaad ci yoonu yàlla itam ñu ne ko yow yàlla ne ko yow loo ma defal mu ne man de jëloon naa suma jaasi di xeex ci ndeyjoor ak càmmooñ ba ca xare boobu ci laa dee mu ne ko yàlla ne ko fekk kooko defalu doon ngir yàlla ne ko yow itam bëggoo ba defoo ko ngir yàlla dangaa bëggoon rek ñu ne yow yaa jàmbaar yow gaay yaa ci man te waxoon nañ la ko bon nag sa fay jàll na ñoom ñu fab leen yóbbu safara te loolu boo ko xoolee am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci
waajoo xam ne dafa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaad ji moo ci man keroog xare bi su mel ni xare bu Uhud rey nañ ko ca sax daana gaañ nañ ko ca ba ca la dee waaye fekk na mu rey ci lépp fukki nit ci xéefar yi su ko defee nag bañ demee ndi ko wax ne yow de xam nga sens mu ne sens ci lan ñu ne ko yow xare bi tey ni nga ci def mu ne leen man xare huma hoon ngir yàlla ngir suma askan rek laa doon xare fekk na doon nañ ko wax ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent na leen koog da ci nitu safara la de su ko defee mu daal di xam waaju ne man daal danaa xool kii li koy yóbbu ci nitu safara li koy yóbbu safara ak nim doxee jàmbaar ci lislaamam mu di ko fuglu ba benn bés rek ñu ne biite ko daane wala xam ñu ne xare bi jam-jam yi ko caam moo ko sonal mu dem ba sonal ko ba xëpp rek métit wi xëpp ak moom mu daldi jël paaka rek daldi xar biitam daldi dee léegi xaru na te xaru loo mën a def ci lu baax su fekkee ne sax dee ci xaru la safara nga jëm am na benn waay boo xam ne moom itam yàlla def na bokkam yépp dugg nañ ci lislaam moom la ñuy wax Usayrim ci Banu Abdul Aziz la bokk bokkam yépp dugg nañ ci diine lislaam waaye moom mu bañ na di ko dugg bañ demee ba ci xare boobu rek xelem nekk ci lislaam fekk yonent ca toolab xare ba mu daal ne man de gannaaw léegi tuubang ci man te yàlla def na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi ca xare ba naa jël suma jaase rek bu ma demee fekk ko fa dimbali ko xare bu xare bi jeexee bu ma ko gisee rek mën a jébbalu xinaam ji moo ko yóbbu bu ko defee ba mu demee rek ba muy gisat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xare bi xéefari ray ko su ko defee ñi wax tafkat xamul benn sujjóot boo xam ne mos na ko sujjóot su ko defee ñi wax ko yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne leen koog de aljana la jëm te nga kii nga xam ne mooy Usayrim kooku moom ci daayiratul fadli la nag daayiratul saadati mooy daayiratul fadli xam na koo xam ne ci daayiratul saqaawati la ne ndax yàlla dafa xam ñaari daayira bi képp koo xam ne ci nga bokk loo mën a def yow yàlla jégal na la booy dee rek dugg aljana am na daayira boo xam ne kooku moom mooy daayiratul saqaawati kooku moom borom ku ci bokk rek safara nga jëm yow yàlla nañu ci yàlla musal kooku moom képp ku ci bokk rek ak loo mën a def ci lu baax bala ngaa dee rek fokk si nga def lu la yóbbu safara bu ko defee nag mu ne wala takoonu bu leen nekk kallasina comme ñi nga xam ne tafaraqoo weddi nañ wala tafaraqoo tàqalikoo nañ laay waxtala foo ñu xuute min ba'di ma jaarahum gannaaw bu mu dikkalee leen bayyinaatu tegtal yu leer kooku mooy yahudi nasaraan ulaayka gaa ñoo ne lahum ñaan na leen asaabun mbugal hasimun maraaji màgg bu leen nekk comme gaa yi nga xam ne dañoo tàqalikoo ni ki yahood ak nasaraan yahudi ne nasaraan ni wuñ ci dara nasaraan yi yahudi ni wuñ ci dara bu ko defee ñi daal jàll bi ko weddi yonent yàlla Muhammad ci gannaaw boo xamee ne jàng nañ ba xam nañ li nga xam ne moo xew mu ne bu ko defee nañ ñi ragal yow ma bés ba nga xam ne tabyadu dana weex wujuhun ay xarxaram mooy xarxar mi jullit ñi nga xam ne war nañoo dem aljana wa tasawadu te dana ñuul wujuhun ay xarxaram yoo xam ne ñoom seeni borom safara lañ war a dem loolu mooy bés penc de seen xarxaram yi weexee mooy tegtale na ñooñu aljana lañ jëm xarxaram yi ñuulee mooy tegtale na ñoom safara lañ jëm de mooy rek laay jam waxoon ci saalisum ne wujuhun yawma musfiratun daahikatun mustabsiratun wa wujuhun yawma alayha qabaratun laay jooju moo baamtu fii rek de fa amma lasina waaye ñi nga xam ne iswadat ñuul na wujuhum seen xarxanam ñooñ ñooy xéefar yi ñooy danañ leen sànni ci safara ñuy wax leen nag ne leen di leen ñaawal ne leen akkafartum ndax da ngeen a weddi woon baada imaanakum gannaaw seen gëmee gannaaw seen gëm gi maanaam laaj boobu mooy laajab tawbiix laaj boo xam ne borom dañ koy ŋàññe rek di ko wan ne yaa waxoon lii bu ko defee ñu ne leen na fa suuxo mos leen asaaba mbugal bi ma kuntum ci sabab su li ngeen nekkoon takfuroona di ko weddi de kooku mooy ñi nga xam ne borom xam-xam yi ñu lii lañ bu xamee ne ñu ngi leen di saat ne safara ne leen ak ngeen weddi woon waa ma la siina waaye ñi nga xam ne ibyada wuñ weex na wujuhum seen xarxaram te moo ñu gëm yàlla ñooñu yàlla nañu ci yàlla boole
fa bima rahmatin fa fi rahmatillahi ñooñu de ñi ngi ci yërmande yàlla wala fa fi rahmatillahi ñi ngi ci aljana yàlla hum ñoom xaalidoona way beel lañ fiha ca aljana ñi nga xam ne seen xaram dafay weex tàll nga xam ne boo seenee leer ga rek da nga xam ne ñi ñu baax la ñooñu aljana lañ jëm de laayi la nag mooy ayatu laay aaya yàlla yoo xam ne nat loo ñi ngi koy jàng alayka ci yow Muhammad bilaa ci mu lambo dëgg wa maa laahu déet yàlla yuridu sulman di bëgg ak tooñ lil aalamiina ci biddew yi de yàlla bëggul leen a tooñ ba di leen di dugal safara ci loo xam ne defuñ benn bàkkaar déedéet loolu moom yàlla du ko def de ku yàlla dugal safara rek yow yaa def lu la dugal safara daanaka yaa ci dugal sa bopp be la la koy andil mooy bañ digali yàlla yi te def tere yàlla yi walilaahi aji sax la ñeel yàlla maa fi samaawaati la ca samaan wa maa fi laardi ak lu ci suuf yàlla moo ko moom moo ko bind ay jaamam lañ yëpp moo leen moom wa ilaa laahi jëm na ci yàlla du keneen tur joxo la ñuy delloo umóori mbiri wala nga ne wa tur joxo danañ delloo umóori mbiri ilaa laahi jëm ci yàlla de mbir yu mu mën a doon rek lépp ci yàlla lay dellu bur ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billahi ba tey ñëw na lii rek la ñuy gënee bur ne kuntum nekk ngeen xayra ummatin gën ciw geet gën ciw xeet boo xam ne uxrijat génnee nañ ko linnaasi ci nit ñi li ngeen di gënee nag mooy ta'muruna da ngeen di digle bil ma'rufi ci lu baax ci yiw wa tanhawna ngeen haaye di tere anil munkari ci luñ sib wa tu'minuna te da ngeen di gëm billahi ci yàlla buur ne yéen de nekk ngeen gën ci xeet woo xam ne génn na ci nit ñi bu ko defee nag yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon foofu rek la ñuy bokk nekk ci xeet wi gën ci xeet yi waaye bu fekkee ne duñ digle lu baax duñ tere lu bon kat su boobaa luñ nekk ci jamono ji taxul ñu gën kenn bu ko defee nag ñi digle lu baax tere lu bon nga xam ne dañoo bëgg yàlla xool nit ñi jëm ci bëgg yàlla ñi bëggaloo yàlla nit ñi xeetu Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne topp na li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoote na ci topp na ci ak xeet wu mën a bokk rek bu boobaa dugg na ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas moom dugut ab juddu waaye mooy gëm li yonent bi andi te di ko jëfee ndax Abdullahi ibnu Salaam mi ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo gën a baax ci saaba yi tahit ci yahudi la bokkoon waaye xayriya bi ñëwa nga xam ne mooy xayra ummatin loolu Abdullahi ibnu Salaam xam na ko te ci yahudi la bokkoon waaye duhut comme ni arab yi yaakaar rek ne nag boo nekkee arab yow yaa ngi bokk ci xeet wi gën ci xeet yi déedéet ab gënante moom xamut juddu ci xol la nekk rek ak jëf kuy dégle lu baax te di ko def di tere lu bon ta bako su boobaa daal yow ci sa bopp bokk nga ci xeet wi gën ci xeet yi ndax fi ne nii Abdullah ibn Salaam moom yahud la waaye mi ngi bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Abu Lahab nga xam ne moo Abdullahi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay kooku moom bokk ci xeetu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa beddi yonent bi ba dafa weddi yonent bi ba génn àddina naka noonu Salman nga xam ne ma nga dëkk ca Faris kooku itam moom itam mi ngi bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bu ci askan sore naa yonent bi loon ci wàllu askan moo tax yàlla xamut askan comme niñ ko waxee woon barki démb fesa nufixa fi sóori fala ansaaba baynahum wala yatasaaluuna diw mi diw mooy doomi diw moom mi ngi xam rek ci fii waaye buñ demee àllaaxira loolu duñ ko fa fekk de buur ne wala wa amana donte gëmoon na ahlul kitaab yi ñooñ ahlul kitaab la kaana dana nekk gëm ga xayran di xiw lahum ñeex leen waa ahlul kitaab mooy yahudi yi nasaraan yi bu fekkoon ne dañoo gëm nu ko noon de gëm ga dana nekk aw xiw ñeex leen waaye nag ñoom ñooy xeet ci xeet woo xam ne yàlla bind na leen minhum am na ci ñoom al mu'minuuna ñu gëm nag ni ko Abdullah ibn Salaam waa kasaruhum waa li gën a bëri ci ñoom faasiqoona ay xéefar lañ buur ne lan yadrookum duñ leen lor ñoom yahudi ak nasaraani ak liñ bon bon ila asan
lu may lor yoo xam ne lor ak làmmiñ rek la ak xas yi ñu leen di xas ak tëkku yi ñu leen di tëkku seen lor gi daal foofu la waaye na wa in tuqaatiluhum bu fekkee ne yéen a ngi xeex ak ñoom yuwalookum danañ leen wan gannaaw du yuwalookum adbaara danañ leen wan gannaaw boo xamee ne tàmpalikoo ngeen ñoom rek danañ leen wan gannaaw daw te loolu noonu xam na ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahood yi niki Banu Nadir Banu Quraysata Banu Qaynuqaa ak Xatfaan ak Xaybar ñooñ ñëpp dañoo xeex yonent bi ba yonent bi dàq leen suma laa yansuruuna tepp def dimbale leen de duriba def nañ alayhim ci ñoom zillatu ak torotaane ay na maasu xifoo fuñ leen mën a fekk rek ilaa bi hablin lu mooy koo xam ne kii dafa jàpp mi ne ak buum mi ne laay gu bayee ko ci yàlla de wa hablun ak buum mi ne naasi gu bayee ko ci nit ñi mooy koo xam ne dafa dugg ci diine lislaam ba pare xam daal di xam kóllëre ci jullit ñi ñooñu de ñoom bokkuñ ci ñi taxaadi wa baa oo waaye ñoomoy ñooñu nag wa baa oo ñoom dellu nañ bi xare bin ci mer mi ne laay bayee ko ci yàlla ñoom yahud ak nasaraan de waduribat te def nañ xalim ci ñoom ab maskanatu ak ñàkk de maanaam dañoo def ci ñoom ak ñàkk ak torotaane ba nga xam ne ab yahud su xamoon sax ba xam ne fii moo fi paxalal waaye boo ko xoolee rek mandargaam ko ñàkk lay xam de fokk si jëmm ju soof la ñuy xamee jëmmi torotaane jëmmi ku torox rek la ñuy xamee saalika loolu bi anoom naka ñoom kaanoo nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayaati laay caay yàlla yi alquran yàlla yi wa yaqtuluuna ñi rey al anbiya yonent yi bi xayri xaqin ci lu dool dëgg de saalika loolu bi ma xasaw ci sabab su li nga xam ne ñu ngi koy moon digalal yàlla wa kaanoo ta nekkoon na yartu doona de yàggati de ñoom yahud yi leen dal yëpp du dara lu mooy rek weddi yàlla weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñi dellu ànd ak merem yàlla def ci ñoom mandargaam ñàkk ba nga xam ne ku ci rey saa sax boo ko xoolee ngay foone ku ñàkk la loolu yëpp nag seen jéggati gu ëpp rek te ba léegi tey jii yahud yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina tey lañ gën a sonal fuuf julit ñi bépp réewu julit boo xam ne yaa ngi mel ni ku bëgg a taxawal lislaam lépp luñ man ci yow danañ da ko xeex te julit ñi it rawatina arab yi fi ne nafiq ñoo ëpp ci ñoom itam daanaka kéefar bi sax lañ gën a mën a ànd ak ci seen bokkam julit ñi buur nag ne layso sawa an waaye nekkuñ nag ñoo xam ne ñoo yem ñoom ñëpp yemuñ de layso sawa an den ñi yem min ahlil kitaabi ndax xam ne ci waa ahlul kitaab ummatun am mbooloo moo xam ne qaa'imatun aji taxaw lañ te ñooñu ñu jub lañ comme Abdullah ibnu Salaam yelloo na ña ngay jàng ayatulaay alquran yàlla ji ana layli ci biir guddi wahum te ñoom yasjudoona ña ngay sujud yoominu nañ dangeen gëm bilaay ci yàlla wa yawmil aaxir ak bés mujj ba wa yaamuruuna ñuy digle bil ma'ruufi ci wiiw wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci luñu sib wa yusaarixuuna ñuy njëkkalante fil xayraati ci xiw yi ulaayka gaañooñu mina saalihiina bokk nañ ci way texe yi maanaam li nga dégg yahud ak nasaraan yëpp kat ñëpp xemuñ ndax xam ne ci ñoom ñoo xam ne mbooloo lañ moo xam ne ñu baax lañ ni ka Abdullah ibnu Salaam dañuy jàng alquran guddi ak bëccëg fuñ toll di sujjoot di julli di gëm yàlla gëm bés penci di digle lu baax di tere lu bon ñu yëkkalante ci def lu baax gaañooñu ci way xiwe yi lañ bokk waaye nag ñooñu noonu fi ne dootul leen tuddee yahud ñooñu ay jullit lañ yahud yi mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci giit googu ba pare te nag gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanguñ ne yonent bi yàlla la ñooñu mooy yahud yàlla nag mi ngi digle ci wàllu njëkkalante jëm ci yàlla loolu dañ cee war a njëkkalante dañ cee war a jéem a manante kenn ku nekk nag moo tax andi na baatab saarihon andi na baatab saabixo andi na baatab baadiro saarihon mooy na ngeen njëkkalante saabixo mooy na ngeen jiitu hante baadiro hin mooy na ngeen gën a gaaw kenn ku nekk na mel ni yaa gën a gaaw sa morom ci jëm ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko baadiro wa baadiro bil ahmali salihati qabla an tusxalu jamono bu nekk wala jamono yu bari bu ñuy jàng xutba gi dañu ko jàng baadiro bil ahmali salihati qabla an tusxalu mooy na ngeen gaawantu ci jëf yu baax yi njëkk bala ngeen xam soxla
ndaa yow nit ki da nga nekk gone toll foo xam ne jot ga nga xam mag mi xamul ko nga xam ne bëri lu la loo gàddu xat-xat daal dafay am fiir dafay am jamono boo xamee jot nag na nga góorgóorlu ci def lu baax même sax a duhula ak gone waaye nag jamono bés dana jot nga yaatu lool nga fiix lool bés dana jot nga xat lool waaye liñ bëgg daal yow julit bi bés boo xamee ne yaatu nga ci yaatu booba naka feeñ ci sa diine na nga dem ci sa néeg na nga jaamu yàlla na nga dem di julli boo xamee loolu sadaxe ko wala itam boo ta ko képp koo xam ne yaa ko te ne ci say mbokk say dëkkandoor li nga ko tane nga dimbale ko ca bu ko defee yàlla nee na fastabiqu bu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na ngeen màng juróom wala na ngeen koomloo juróom njëkk juróom mu ne bi nga doxee waxambaane góorgóorlu bu baax lépp loo man nga def ko balaa ak màggata ñëw mu ne jamono bi nga wéree góorgóorlu bu baax ba sa wér gi nga def ci dara xam ne feebare ngi ñëw balaa feebare ñëw fekk nga def ci lu am solo te yàlla ci boppam dafa baax goo xam ne su fekkoon ne nga faral bët bu set nga julli juróomi rakk wala nga julli fukki rakk yoo xam ne naafila lay doon nga dem bam yàgg mënatoo ko boo doon ca dund lu mat ñaar fukki at rek te mënatoo julli benn rakkaam naafila lang doon julli ba ngay ndaw rek ba nga koy man rek bët bu set loola danañ la ko fay moom dooree tërati mukk pour ñi di da la ñàkk fay mu ne itam na nga dimbandikoo na nga koomloo sok fiix jamono bi ngay xamee jot ndax jamono ngi ñëw nga am soxla ba lu bari doo ko tal mu ne itam jamono boo xamee ne yëg nga ne tey jii sa poos bi diis na su ko defee na nga ko xewloo balaa ñàkk ñëw na nga ko xewloo ci nang ci def ngir yàlla dimbale ci koo xam ne kii yaa ko tene wala même bu dugul loolu sax yow mi nga xam ne yàlla fa laa jox alal boo amee dara ñëw na ci sa loxo sa soxla yi nga xam ne soxla yi àddina la te nekk loo xam ne xaw naa nekk farata ci yow te dana defar sa àddina soo xeboo daw gaaw njëkkalante def la ngay def parce que alal ji moom da boo ko téyee na naa ko fi nga bi dana dem man naa dem par benn bam jeex te doo ca def dara boo ko defee nga ñàkk ko ba pare te bayihu la dara su ko defee mu ne it bokk na ci li nga xam ne doomu aadama ji war na ko xewloo njëkk bala moo dee mooy dundam jamono booy dund na nga xewlu li nga am bala sab dund bala ngaa dee ndax xoolal rek fi mu ne jamono bu nekk dañuy julli ñun ba pare boo julee ba pare daan ne jàng nangami xuluwa ne nañ ko ñaanal suñu way dawlu yi fi ne ñoom loolu rek lañ mën a xam fi ne nii te ñun xamuñ ci kenn koo xam ne xam nga ne sa aji dawlu yaa ngi koy ñaanal nag yaa ngi ko yaakaaral aljana ngir jëf ju baax yi nga xam ci moom waaye leerul la nag fan la ne bon nag yow bi ngay dund te xam nga ne kër googa yow ca nga jëm te xamoo bu boobaa da nga xam ku taxaw di la ñaanal ay xuluwaam de xamoo da nga xam ku taxaw di la xootal ci mbooloo ñi di la ñaanal lam déet su boobaa yow bi ngay dund fasal xiina defal sa bopp bu baax na sax ci fi daaw yi nga xam ne dëggu na ne ci yonent bi la baxee ko nga defal ci sa bopp buy benn itam defal ci sa bopp nga xam ne nga koy denc ëllëg bala ngaa dee fekk boo dee fekk ko fa parce que sa gannaaw moom dootoo defal sa bopp dara te xamoo lu lay fekki xam na benn waaye boo xam ne dafa laaj ci saalihin yi ne ko waaw yow loo wax ci xoor ci jamonoy tukki mu ne ko yàlla borom bi tabaraka wa taala digal nañu ne nañ jëkkalante digal nañu ne nañ gaaw ci def lu baax bon na xoor ci jamonoy tukki bokk na ci mubaarara su ko defee nag ndax yàlla dafa wax ne booy tukki man nga bu fekkee nga dekk ci xoor man ngaa dog waaye nag maanaam su boobaa su fekkee ne nga mën a dog ba pare yàlla may la ko nga mën a dog bu boobaa nga ñàkk a dog bu boobaa lekk nekk na ci njëkkalante jëm ci xiw buur ne wa maa tafaloo lépp lu ngeen def min xayrin ci xiw falan tukfaruhu kooku kenn du leen ko xañ de lépp lu ngeen def ci xiw rek
da ngeen jot yool ba kenn du leen ko xañ walaahu yàlla halimun aja xam la mu bil muttaqina ci ñeel way ragal yàlla yi de ina latiina naka gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañ lan tux ne jëriñut anum ci ñoom am wàllum seen alal wala awlaaduhum du caagane seen doomi mina laay ci yàlla shayan dara ñi nga xam ne dañoo weddi seen alal yi ak seen doom yi munuñ leen a jëriñ dara ki nga xam ne kii jullit na nag bu fekkee dafa yar doomam ci lislaam te yàlla dimbale doomam tàggat ko kooko bu dee doomam ji mën na koo ñaanal te doomam ji lépp lu mu ko ñaanal mu dal loolu moo tax bon yar sa doom ci lislaam it lu baax la waaye xéefar moom bu xasee dem doomam du ko mën a jëriñ dara ulaayika gaa ñooñu ñoom xéefar yooyu asaabu naari ñooy borom safara ñoom xaalidoona way bee leen fiyaa ci moom ci safara masalu maa yunfiquuna misaalam li nga xam ne moom la ñuy saraxe ñoom xéefar yi fiyaati dunya ci faatil xayaati dunya ci duna ba àddina bi nga xam ne ñu ngi koy dépassé ngir noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku de kamasali rihin mi ngi mel ni ngelaw loo xam ne fiiha nekk na ca sirrun ab sedd bu métti métti wala ab tàngoor bu métti métti nga xam ne asaabat jot na harta qawmin mbayam aw nit moo xam ne sala moo weddi hoon na toonoon anfusum seen bopp ci weddi yàlla wa alakatu mu halak ko maanaam ñooñu xéefar yi seen saraxe buñ sarax mi ngi mel ni koo xam ne kii dafa xamab tool rek sedd bu métti boo xam ne fay rey gàncax wala tàngoor bu métti boo xam ne fay rey gàncax dem ca seen tool yi bam ca demee rek tool yàq tool bi lépp ba dara desatu ca yàlla def loon loolu boor nag ne wa ma salamuhum tooñu leen laahu yàlla walakin li fi nekk yaslimuuna ñoo doon tooñ anfusahum seen bopp de ndax liñ defoon rek lañ leen fay sattaay jëf daal joo xam ne dañ koy nangu mooy borom dana gëm yàlla gannaaw bu mu gëmee yàlla dana ci jublu jaamu yàlla waaye xéefar yi suñ defee dara ci loo xam ne ay jaamu yàlla la ni ki sarax ak jokkook bokk misaalam daal mooy misaalam rek ngelaw loo xam ne dafa nekk ci ndend ngelaw loo xam ne dafa xuppaab boo xam ne dafa tàng jër wala mu sedd goy xuppaab tool gàncax ga yëpp mu ray ko noonu daal la seen sarax mel maanaam bon ñoom seen sarax fa leen ni lor waaye du leen jëriñ mu ne yaa yolli si naa mano yéen gaa yeen xam ne gëm ngeen laata tax doo bu leen jàpp bitaana tan ay xarit min doonikum ci ñu duhut yéen maanaam wàcc fi julit ñi jël ay xeefar yi def leen ay xarit mu ne loolu bu leen ko def de terewut nag waxuñ ne sax yow julit bi bul xam xarit ab xeefar waaye nag bu boobaa it na ngeen maslaa seen maslaa wu àddina rek li nga xam ne da ngeen koy soxlaate waaye daal julit yi julit bi moom na la gënal ku duut julit de ndax laa yàlla nukum mu nañ leen a wàññi xabaalan genn ak yàq wa doo ngeeju ne ñoom xéefar yi maaxanitum lu leen di sonal lépp lu leen di sonal rek xéefar yi ngeeju nañ ko xat badat feeñ na nag albax daawu mbañeel ak nooneel min afwaahim ci seen gémmiñ de te xéefar yi ñu ngi wax loo xam ne mbañeel gi nga xam ne mi ngi ñoom feeñ na ci seen gémmiñ te kat nit ki nga xam ne gëmut yàlla ni ki waa ahlul kitaab yëgal ne loo ko naw loo gën a bëgg seen diggante ci mooy yàlla goo xam ne mi ngi koy def ak soxate goo xam ne mi ngi la koy def wama tux fii sudur la nga xam ne moom la seen xol yi di nëbb ak bëru moo gën a màgg fuuf li nga xam ne moom lañ feeñal de xat bayaanaa biral nañ ne lakum ñee leen ayaati laayi in kuntum dem nekk ngeen taxiloona di xelu su boobaa bu leen méngoo de waaye nag man ngeen a maslaa waaye daal jël sa lépp jébbal ko loolu moom bu leen ko def de ha antum yéen a ngi ni le nag yéen jullit ñi ulaay yéen gaa yi le tuhibbuunahum yéen a ngi bëgg xéefar yi mooy yahuud yi ngir jege goo xam ne jege nañ ko yéen ak xarit goo xam ne xaritoo nañ ko waaye nag ñoom nag xam leen ne wala yuhibbuunakum bëgguñ leen yéen de bëgguñ ñoom yéen de bëgg ngeen leen waaye ñoom bëgguñ leen de dañuy taqaar rek foo xam ne man lañ fa jekkoo waaye bëgguñ leen de wal yu'minu wa tu'minuuna yéen a ngi gëm bil kitaabi ci téere yi kullihi lépp wa izaa laquukum buñ daje yéen nag ñoom xéefari buñ daje yéen jullit ñi bu xéefari daje yéen xaaloo dañ naan amana gëm nañ de wa izaa xalaw waaye buñ delloo xaddoo ña ngay mat aleykum ci yéen anabila
seeni lëtmal seeni baaraam buñ daje yéen dañuy wax ju nooy wax ju rafet di leen wan ak mbëggeel mën nañoo jël sax xalal jox leen waaye walaay buñ leen wanee gannaaw boo leen gisoon ña ngay matt seen baaraam di wittaku pour bëgg rek lu bon dul dal ci yow loolu yëpp ñu ngi koy def ñu ngay matt seeni baaraam minel xëy si ngir ak mer ngir bañ guñ leen bañ de yàlla nag daa de ne xul waxal yow Muhammad nee ne waxal yow dina leen mootoo dee leen bi xëy sikum seen mer yi dee leen ci seen mer yi ba xam man ngeen ci li yàlla def daraam déet dara nga ci mënul yàlla lim jox jaam bi soo ko xajaane it dara nga mënul ci moom loo tax mu ne dee leen ci seen mer mi ina laa naka yàlla xaalimun aji xam la mu bisaate su dóori li ci xol yëpp yàlla xam na ko wayem tam taskum bu fekkee ne daf leen a jot yéen xéefar yi yéen jullit ñi wayem tam taskum bu fekkee ne daf leen a jot yéen jullit ñi xasanatun ak xéewal niki ndimbal lu leen yàlla jox wala ak mànga gu leen jox tasuhum daf leen a naqadi ñoom waa ahlu kitaab jamono bu ngeen xamee xéewal rek yéen jullit ñi xéewal googu daf leen a naqadi ñoom waaye ween tusukum ndax ndem jot na leen yéen jullit ñi sa yeetu ñaawteef niki ngeen dem ñi xare ñi dàq leen wala ngeen xam ak beekoor yafraxoo dañuy kontaan bihaa ci moom waa ñooñu nag nga xam ne fu mu toll soo xamee lu baax mu naqadi ko soo xamee nattu mu neex ko kooku wuru leen a ànd ak moom de wayen tasbiro wala yéen jullit ñi bu ngeen muñee wata tàqoo ngeen ragal yàlla laa yadrukum du leen lor kayduhum pexem xéefari seen dara bu fekkee ne ngeen a ragal yàlla su boobaa pexem xéefari du leen lor de ina laa naka yàlla muhitun aji léem la ci xam bi maa yaxmaloona ci li ngeen ne li ñuy jëf lépp yàlla xam na ko de bon lépp loo xam ne yàlla wax na la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xéefar yi loolu nanga ko gëm de soo ko gëmul rek xéefar yi dañ la fàbbi wayes xadawta fàttalikul yow Muhammad ba nga xëyee maanaam waaw waskur lay firi it xadawta ba nga xëyee min ahlika ci sa ñooñ tu boowi u yaa ngi placé moomi ni ne way gëm yi maqaahida ay place lil xitaali ci xare lii mi ngi wàcc ci xare Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daje xéefar yi bésu Badar daal di xare ak ñoom dàq leen te booba jullit ñi man nañ ñi ngi toll ci ñett téeméer fukk ak ñett xéefar yi toll nañ ci junne su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ray ci ñoom juróom-ñaar fukk ñoo xam ne ay sang lañ jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk ñoo xam ne ay sang lañ bi mu defee loolu nag daal di dellu Madina xare boobu ci lañ rayee Abu Jahlin ki nga xam ne kii moo seen sang ci lañ ray Utbatu ibnu Rabia ci lañ ray Saybatu ibnu Rabia ci lañ ray Walid ibnu Badara ci ñoo ñëpp ay xéefar lañ ci la leen yonent ray sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñi nga xam ne ñett ñooñ ñi wax leen ñooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a génn ci xare Badar daal di jël raay su ko defee bañ génnee nag am ci waa xare ñaam ci xarekat yi yonent bi ñoo xam ne génn nañ ci waa Ansaar bañ génnee nag ñi ne leen yéen ñeneen ñan askanan seen bopp ñu askan seen bopp gis ne yonent ñi gis ne ñoom xéefari gis ne ñi ci waa Ansaar lay bokk ñu ne leen ñun soxla wuñ leen ñun ñuñ soxla mooy suñuy nawle loolu mooy ca xare Badar léegi nag bi nga waxee loolu yonent ne daal ne ana Ali ibn Abi Talib mu ne maa ngi nii mu ne ko jógal mu ne ko ana Hamsatu gaynde yàlla ka yonentam mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jógal mu ne ko ana Abu Ubaydata ibn Harith ibn Abdul Talib mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jógal waaye seen ngi it yonent nim maandoo maanaam xare bi nga xamee ne gars yi waa Ansaar jóg nañ te nanguwuñ leen yonent di xoo ci muhaajiroon nga xam ne ñoo seen bokk ñi ko gën a jege la xoo ñoom la xoo mujjee ñi ko gën a sori ndaxte ku mel ni Seydina Ali ibn Abi Talib bàyyi mag bàyyi yonent bi ñoo bokk nday ak bàyyi moom la yonent xoo ne ko jógal seen nga Hamsatu gaynde yàlla ka yonentam moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi seen yaay ñoo bokk nday ak bàyyi te Hamsatu itam moo bàyyi yonent bi ñoo bokk benn bàyyi seen nga ko Abu Ubaydata ibnu Haris moom itam mook bàyyi moo yonent bi seen bàyyee bokk benn bàyyi yonent ñii la xoo ne leen jóg leen ñu jóg su ko defee bañ jógee nag ñi daal di jublu ci gaañu yi le te booba xare du ne ñoom ñëpp añi jaxasoo
waaye kii fay jógee ca sàppesele ca xéefari kii jógee ci julit ña su ko defee ñu ngëp seeni jaasi tàmbaloo ba kenn rey moroomam su ko defee kaneen daal di jóg noonu la ñuy def ba xare bi nag bu ca kanamee ne ñu door a jaxasoo waaye loolu moom la ñuy tàmbalee su ko defee Seydina Ali ibn Abi Talib daal di jóg dajeeg wali noonu Utbata mooy xéefar ba mu daal di ko rey su ko defee Hamsatu Gaydde yàlla ko yonentam moom itam daal di jàmmaarloo Saybatu daal di ko rey su ko defee nag Ubaydatu ibn Haris moom itam jàmmaarloo Utbatu ibn Rabi'a moom itam daal di ko rey su ko defee lii mooy xare Badar moom la yonent bi di nettali moom la alquran di nettali sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydina Ali mi nga xam ne moo jëlee nag Saybatu moo tax Seydina Ali danay wax ne moo dajewoon ne Walid ibn Utbata laay wax Seydina Ali danay wax ne bés penci buñ dajee man maay ki nga xam ne suma xoloo moom la ñuy njëkkaate ci suma diggante maag Saybatu ba nga xamee ne nag yàlla def na ñuy xare ba dello Abu Sufyaan nag yonent gañe leen lool ci xare Badar gañe gu mbét Abu Sufyaan nag daan ne moom dootu sangu janaba dootu lekk yàpp giléem dootu naan sàngara dootu diw njañam li lu mooy ne dana fay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu commencé nag ñoom ña ngay dajale ay armi te loolu yonent bi yëgu ci dara dajale nañ ba dajale ñaari junni yoo xam ne Abu Sufyaan fa leen a fay pour ñu bokk ci xare bi su ko defee bañ dajale ñaari junni nag su ko defee mu daldi ñaari junni yoo xam ne fa leen a fay bu ko defee ñoom ñuy junni muy ñetti junne loolu yëpp ni ngi dikk bëgg ko bett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ doxee nag dikk nañ ba xam ne xàgg nañ ci jabalu Uhud te yonent bi xamagul ne ñëw nañ bañ dikkee ci jabalu Uhud nag foofu la yonent bi yégee ne ñëw nañ su ko defee bi nga xam ne yonent yëg na ko dajale na leen pour wax ak ñoom laaj leen nan la ñuy def ndax dañuy toog ci dëkk bi bañ fekk si leen wala dañuy jóg dajeeg moom xam na ñu fekk ñoo xam ne fekk ñoom xare Badar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy génn dajeeg ñoom ndax ñoom jabalu Uhud mi ngi sa ci fii ci ñun su fekkee dañoo jógee Màkka dëkk ba fii ñun ñu toog ci dëkk bi ne dañuy génn dañ leen xaar su boobaa dañuy foog ne dañ leen ragal waaye Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne mooy njiitu naafiq yi booba Madina Munawara dëkk bi yonent bi xam ne ñetti téeméeri naafiq yoo xam ne Abdullah ibnu Ubay moom moo seen njiit Abdullah ibnu Ubay daan na leen daan ne yonent sallallahu alayhi wa sallam buñ génn ñun mosuñoo génn xare ji lu may gañe nañ ñu waaye mosuñoo toog bañ fekk si ñu lu may gañe nañ fekk booba Abdullah ibnu Ubay lam bëgg mooy su fekkee ne yàlla def na ñu ne nañ xare ci dëkk bi bu boobaa mën naa daw moom na bëtu du bokk ci xare bi te nit ñi duñ ko xam fekk booba loolu ci la neexoon ba nga xamee loolu xam na nag xam benn waay ci waa Lansaar ne ko yu yonent bi ñoo nekk ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko ñoom ñoo nekk ci caaxaan mu ne ko waaw mu ne ko ban ñun nañ lañ desee ci kër yi di leen muñal loolu dañuy gis na añi ragal ndax ñun buñ demee soo xamee ne gañe nañ waaye su fekkee gañe wuñu tam nga xam ne dañ ñoo rey ñun bu boobaa ku ci dem aljana loolu kay jëru bañ a dem xare ji yonent nag sallallahu alayhi wa sallam daal di génn daal di nekk ci ànd ak junne boo xam ne ñu ngay génn nag dajee jeeg ñetti junne waaye xéefar yi ñoom ñi ngi nekk ñetti junne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem ba wàcc ci Shahbu ba loolu mi ngi nekk bésu samedi juróom ñaari fan ci weeru sawal su ko defee nag foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sampale ci Uhud bi nga xamee ne samp na xarem bi ci Uhud nag Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom bi nga xamee ne yonent nee na fay génn xare ji mu daal di dem ne bañ jàkkaarloog noonu rek mu daal di wax ñi ma àndatoon ñëpp ne leen dëpp leen ndax ñun duñ xaalak suñ bopp ci lu kenn xamut su ko defee ñoom ñu dëpp léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo xam dese juróom-ñaari téeméer ak ñetti junne waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne sampale na leen léegi nag xam na waa ji ñu wax Abdullah ibnu Jubayr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ca gannaaw doj wa ak juróom fukki nit ne leen yéen buñ gañee bu leen ñëw buñ ñu gañee it bu leen ñëw waaye yàlla def na rek bañ na ci loola nag ñi ngi xare ji gañe ka jël raaya xéefar ñi ray ko
dellu ray keneen del ray keneen ba ray ci ñoom lu mat fukki nit ak benn seen raay ji nag daal di tëdd ba seen raay ji tëddee ñu daal di ne léegi xare bi jeex na ñoom ña deewoon ci gannaaw doj wa na xare bi jeex na bu ko defee nañ dem waaye màng gaa ca des xalal moo tax ñu nga bëgg a xuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dara taxatul lu may xalal fàtte nañ ne ñoom fi ne ci xare lañ ne ba nga xamee ne wax nañ loolu rek yo Abdullah ibn Jubayr maa xam ne moo de njiit la ne la yonent na ne xon buñ gañee bu leen ñëw buñ ñu galee bu leen ñëw ñu ne ko baaxal li ngay wax xare bi jeex na màng gaa ca des danañ dem bi nga xamee ne yàlla def nañ ñi dem nag foofa xuute nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci la ñuy jàngee xuuta ndigalal kilifa jamono boo xamee ne xuute nga ak ndigalal kilifa yow miñ wala xirif rek nattu mën na leen a dal te nattu la du xem ci yow sax te loolu mooy ci xare bu xut bi nga xamee loolu xam na Ikrimatu ibnu Abi Jahlin ak Xaalid ibnu Walid booba yàlla def na ci jamono jooja ñoom tuubaguñ gannaaw gi nag tuub nañ ñooy ki ang ci ndeyjoori xéefar yi ki ang ci càmmoori xéefar yi biñ gisee ne doj wa kenn nekkatu ca rek gannaaw doj wa ñu daal leen doxee gannaaw bañ leen doxee gannaaw nag dikk julli yaa ngi sëgg di jël màng gi maanaam màng mooy li nga xam ne xare xéefar yi ñi xarekat yi ñi ngi ko fi ba caay xalal ñi ngëf fi di for xalal ji di yóbbu rek xéefar yi daal di dugg daal ci seen kaw di leen caw di ray ñoom yëguñ ci dara gannaaw gi nag lañ ko yëg biñ ko yëgee rek ñoom ci seen bopp tiit nañ sax ba nga xam ne ñoomu neen ñi nga rayante loolu yëpp xuutee ndigalal kilifa moo ko def raaka kilifa gu xem ni yonent sallallahu alayhi wa sallam ba xare boobu ñi gañe ci jullit ñi gaañ ci jullit ñi gaañ ñu métti ndax xare bi ray nañ lu mat ci jullit ñi juróom-ñaar fukk ñoom itam keroog ray nañ leen xare boobu rek nag lañ mos a rayal jullit ñi lu xem noonu te loolu yëpp dara war a dul leen ko lu may xut àddina wan gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ray ci ñoom juróom-ñaar fukk su ko defee jullit ñi ñu bari daw keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na Abu Hamir Fasik nga xam ne fi doon xare gas na fi pax yu bari ay kàmb layal ci def ci ay bant yoo xam ne xat nun nit def ci ay xob ak ñax waaye nag ku fee si doo xam ne daraan ci su ko defee mu won ko xéefari yëpp ne leen fii bu leen fi jaar fii bu leen fi jaar fii bu leen fi jaar jullit yi ñoom xamuñ ci dara su ko defee bañ dikkee ci biir xare bi rek kàmb yooyu xam na ci boo xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu na ci kàmb gi bu ko defee rek ñi sëm ko nag ak i jaasi waaye yàlla dimbali na leen keroog Saadu ibn Abi Waqas sànni na lu mat junne fett moom kenn ngir xaadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xare boobu xaañ nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëxam xaañ nañ ko ci bët xoomam damm nañ ab bañam moom yonent ci xare boobu ba nga xamee ne xam na loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomu aadama jàpp na ko mu daldi ne man de xaw ma nit ñu def seeni yonent nii nan la ñuy def ba taxe ba mi daan aaya bi daanu rek daan na ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuba alayhim aw yuhasibuhum fa innahum zalimun mbiram taxay ñàkk taxay nag sa yoon nekku ci loolu moom bu ko lijjanti loolu sama mbir la man maa ko moom moo tax yàlla moom nim doon ni kilifa yi yare noonu la daan yare yonent parce que yonent it doomu aadama la rek su ko defee nag gannaaw gi nag la yonent jóg bi nga xamee ne dimbale nañ ko ba mu jóg waaye terewut yonent daal di jël rek jàmburaay bi mu jëlee jàmburaay daal di ko sànni xéefar yi ñoom ñëpp seen bëri fees dell ak suuf su ko defee ñu commencé saaba yi mi fekk Iblis dafa naaw ne lay yonent bi deena su ko defee ñoom ñëpp nañ ñu tiit ñu bari sax daw nañ te la leen dawloo mooy yonent deena sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ci la yàlla wax ne moom Muhammadu ila rasulun qad xalat min qabli rusul Muhammadu lu mu ab yonent ndax moom bu dee yéen ngeen daw bàyyi seen lislaam képp ku ko def bu daje yàlla dana xam ba nga xamee ne loolu xam na nag ba yonent bañ xamee ne yonent deewul nag ñoom ñëpp te lañ dikkaat dem nañ ba daqaat xéefar yi xare boobu ci la Ubay ibnu Xalaf moom rek la yonent mosa ray ci xare keroog la ko yonent ray sallallahu alayhi wa sallam fekk Ubay ibnu Xalaf dafa nekkoon ci Makka di yefal aw fas
ne yow Muhammad nanguur ab yonente yow Muhammad maa ngi yefal fas woo xam ne maa ngi ko yefal pour yow laa ci bëgg a rey su ko defee yonent bi ne ko incha allah man maa lay rey bi nga xamee ne loolu xam na nag keroog xareb Uhud ba yonentu lottee noonu sallallahu alayhi wa sallam ñuy dem rek Ubay ibnu Xalaf daal di fa buuree rek xamee ngànnaayam daane ana Muhammad su fekkee ne mucc naa moom su fekkee ne mucc na man tey du ma mucc maanaam ñun ñaar daal kenn dana ci dee bi mu demee ba di leen jub ñu ne yonentu saaba yi ne yonentu tee ñu dal ci kawam rey ko mu ne ko déedéet bàyyi leen ko mu ñëw parce que ñoom buñ dalee ci kawam rey ko yonentu lem waxoon ne ko maa lay rey du dëggu léegi bi nga xamee ne dem na rek bay xeg si yonentu daal di jël benn xeej ci xaari sunu samata ba mu ko jëlee rek daal di ko dëbb ci put gi fekk na xeej bi nga xamee ne yonentu xàcc na ko bi muy xàggat ci Ubay ibnu Xalaf Jibril tàngal na ko ci jahanama su ko defee mu daal di ko dëbb yu daal di rocci bi mu roccoo nag Jibril kaste ko benn deret génnut su ko defee mu ne xat wallahi Muhammad rey na ma ñi ne ko yow ka sa fit wi fa dem Muhammad lii mu la def nga xam ne foofu rek la def mooy lee Muhammad bu ma tafle xoon sax ma dee te waxoon na ca Màkka ne moo may rey kon xam naa ne dana ma rey loolu nag moom la bur di wax mu ne it xadawta fàttalikul ba nga xëyee minaalika ci sa ñooñ tuba yu yaa ngi placé moomi ne ne way gami maqaayida ay place li xitaali pour xare walaaw yàlla sàmmi woon aji déggale mu seeni wax alimun aji xam la mu seeni jëf is hamat ba hitti hoohee fàttalikul ba mu hitti hoohee taayi fataana ñaari kuleel min kum ci yéen kooku mooy banu salamata ak banu harisata bi nga xamee ne xare bi bëgg naa tàng dañoo bëggoon a daw bu ko defee mu ne anta sala pour ngeen sooy pour ngeen ragal ba dem moom banu harisata ak banu salamata waaye nag gannaaw gi yàlla dëgëral na leen ba nga xam ne faruñ daw ànd ak Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul fekk Abdullah ibnu Ubay moo leen bëggoon a yóbbu moo ne nag anta sala ba ngeen ragal ba loolu xamee nag walaahu yàlla waliyuhuma mooy aji mingoo leen ñoom ñaari kuréel yooyu wala laay ci yàlla dongandu keneen nag falee tawakkale na wàkkilu moom mi noonu way gëm yi képp koo xam ne gëm nga yàlla booy wàkkilu ci yàlla booy ragalal yàlla booy yaakaaral yàlla wala xad nasarakumu dimbale ne leen laahu yàlla bi badrin ci badar mooy ba ngeen rayee ci xéefar yi juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk wa antum te yéen asilatun borom limbu tuuti ngeen woon ñetti téeméer fukk ak ñett ngeen dajeg junne fa taxoo laa ragal leen yàlla laalakum ndax boog yéen taskuroona ngeen sant yàlla de way taqulu fàttalikul ba ngay waxee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil mu'minina ñaal way gëm yi alan yakfiyakum ndax doyul leen an yumidakum mu tëbb leen do dimbale leen rabbukum seen borom bi salaasati alaafin ci ñetti junne minal malaikati ci malaaka yi munsaliina yoo xam ne dañ leen a wàccee balaa ahankay wayen tasbiroo bu ngeen muñee wata taqoo ta ngeen ragal yàlla wayaatukum dana leen dikkal min fawrihim ci seeg gaaw seen ci waxtu wi waasa mi ngi nii kat yum dit kum mi ngi leen a tëbb rabbukum seen borom bi xamsati alaafin ci juróomi junne minal malaikati ci malaaka yi musawwamiina yoo xam ne dañ leen a tàggat ba jàngal leen nu ñuy xeexee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee ci xare Badar yonent dafa ñaan di ñaan ba nga xam ne kaalaam gi nga xam ne moom la gàcc ci bagam mi ron na mu daldi Seydina Abubakar Sadiq fekk boobu mi ngi taxaw ngëb jaasin di gàdde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour noonu boo xam ne war naa xeex ci moom su ko defee Seydina Abubakar Sadiq ngëb jaasi ji foofu noonu rek bi kaala yonent bi rotee Seydina Abubakar daal di jël kaala gi gàccalaay ko yonent bi ne ko yonent bi li ngay ñaan doy na yàlla nangu na ko sa ñaan gi doy na bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xool daal di ne Babacar wax nga dëgg Jibril a ngi nii ànd ak ñaari junne malaaka Mikaayil a ngi nii ànd ak junne malaaka Israfil a ngi nii ànd ak junne malaaka malaakal mawte ngi nii ànd ak junne malaaka muy juróomi junne malaaka yaakaar naa fi ne ñu xëpp xareb xéefari fi ne loolu yëpp na ba mu xamee malaaka yi xamuñ nu ñuy reyee nit ndax malakal mawte rek moom mooy rocc roxo gi yi ci des xamuñ sax nu ñuy reyee nit bu ko defee yàlla na leen
fadribo fawqal ahnaqi wadribo minhum kulla banaan bu ngeen demee dóor leen ci kaw bopp yi dóor leen ci doq yi ak ci kaw doq yi mooy bopp bi dee leen dóor ci sofe yi nit koo dóor ci sofe saka xeetu malaaka wala jaasi malaaka ci suuf la jëm de moo xam muy ay cowanci moo xam muy loosu doq moo xam muy mbagg moo xam muy xoom yi boo ci dóoree xam nga ne tànk yi dootu taxaw loolu la leen yàlla wax wadribu minhum kulla banaanin bu ngeen demee ngeen dóor ci sofe yi yàlla nag ne wa maa jaxalahu defut ko kat laahu yàlla ilaa busra lu mooy bég làkkum ñeele lu mooy bégal leen waaye ndimbal moom ci yàlla bayee ko malaaka yi sa dimbale wuñ leen wala yaat may na ak na dal xoloo bukum seen xol bi ci moom wa ma nasru waaye déet ndimbal ilaa min hendi laay lu mooy ci yàlla lay bayee ko de ndimbal daal ci yàlla lay bayee ko waaye du bayee ko ci kaneen yàlla mi nga xam ne xasiisi mooy aji not ci nguuram xakim mooy aji xereñ ci jëfteefam waaye du ndimbal li ci malaaka yi la bawoo de ndax moo tax baatam ndimbal fu ko yàlla tuddee ci alquran rek dañ koy daal di jëmali ci yàlla lii lépp ne yàlla ngi koy def li yàqatan pour mu xalak tarafan am ab xaaj mi ne la si ne ci ñi nga xam ne kafaro wedd nañ keroog xare Badar boobu ngay gis rek xéefar boo xam ne jullit dafa daw jëm ci moom jullit bi ba la moo xàgg rek seen bopp ba dali fële ndeke booba malaaka moo ko rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it keroog la jël aw ci jàmburaa ji xam nga loolu yonent def na ko xare Badar def na ko xare Uhud def na ko xare Xandax def na ko xare kon Hunayn laay wax bu ko defee nag yonent jël ci jàmburaa ji bim sànne rek ñoom ñëpp seen bët ya ak seen bakkan ya fees del ak suuf waaye nag yàlla daal ne ko wama ramayta is ramayta walakin Allaha rama bi nga sànnee nee na ko bi nga sànnee daal ne ko bi nga sànnee sànnihu la yàlla moo sànni waaw ndax yàlla yonent fay yàlla déedéet mbire ngoog mu ne ko nag pour na yàlla nag daal di xalak ab xaaj ci xéefar yi aw yëkk bituhum wala mu alak leen ñi dàq leen fa yen xaliboo ñu wàññeeku xaayi bii ne de way perte de nga xam ne lañ bëggoon duñ ko am laysa laka mu ngoog laysa laka minal amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun dégg nga ko laaye ji doon wax yàlla nag bi yonent ne man de xawma aw nit ñu def seen yonent nii fu ñuy jaar ba taxe yàlla ne ko laysa laka déddi ñeexal la minal amri ci mbiri shay'un dara biram taxe loolu yow sa yoon nekku ci waaye nag na nga muñ aw yatuuba wala mu nangu tuub xale yi ci ñoom aw yu'adhibahum wala mu mbugal leen fa innahum naka ñoom zaalimuna way tooñ lañ ñoo tooñ ndax ñu liñ la def wuriñ la ko def waaye nag yàlla lim wax am na mooy ñi nga xam ne deewuñ ci xare bi ñu ci bëri gannaaw gi tuub nañ te itam ci ñi man ci xare bi lañ bokk seen nga ko ku mel ne Xaalid ibn Walid nga xam ne moom la ñuy wax jaase yàlla ko gannaaw gi la tuub naka noonu Ikramatu ibn Abu Jahlin gannaaw gi la tuub Ikramatu sax bokk na ci sahaaba yi te ji bokk na ci borom xam-xam yi kooku doomi Abu Jahl la moo tax Salman daana ko ñu ne Bilal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokk bi yëfi néew ci yow bu neewoon ci yow bu fekkee ne yow yaay joxe mbir mi l'islam bi nu ko noon Abu Lahab nga koy jox waaye doo ma ko jox waaye Abu Lahab bokk yonent bi benn baay daal di dem safara doomi Abu Jahlin dem aljana ci wàllu jub ak ñàkk a jub yo mu ne ñu ne ko bu fekkoon ne yaa koy joxe loolu du am te loolu mooy dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu Abu Talib bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy bàyyi ji nga xam ne moo ko yar mooy bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib nga xam ne moom lu ne def na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir haat yonent bi waaye nag yàlla defut mu mën a dugg ci diine lislaam ba nim génn àddina walilaa ñeel na yàlla maa fi samaawaati li asamaan wa maa fi l-ardi yàlla jutu yaxfiru dana jégal liman yasa ku ko neex te xoolul ci aw askan xoolul ci nit lu mu bëgg a def lu mu def yàlla bu bëggee jéggale dootu xool dara ci say ñaawteef yàlla nañ ci yàlla boole wa yoonte bi dana bëggal liman yasa ka ko neex de waaye yàlla dana jégal ka ko neex dana bëggal ka ko neex
walaahu yàlla xafarun aji jéggale la rahimun aji yërëme la li am daal mooy tooñ moom nañ koy moytu tooñ yàlla nag moo gën a xoyo fuuf tooñ jaami yàlla yi ndax yàlla boo ko tooñee moom bugal la defee ko dara mën na laa ñàkk mbugal te du ko wàññi dara waaye doomu aadama ji moom bu fekkee moom nga xamel xaq ba di pencam yàlla loolu moom nekkul lu xóor ndax xamul ci kenn ko xam ne foofa da nga xam loola doy fii nga dugg ci sa aljana ba tëdd ci sa lal foofa daal ngay doora xamee ne mucc ga waaye fii ba ngay xàggee foofu xam nu 15 boo xam ne man nga koo maye sandaay sax munu laa may dara waaye doomi it munu laa may dara yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yéen xam ne gëm ngeen laa taakuloo bu leen lekk riba adhaafan muy ay doublage muy aw ful mu daafata yu ñuy ful di dem de fekk ne booba xéefar yi ni daan leblante tey malay lebal ab junne su ko defee ne la bu weer wi dee nga fay ma weer wi dee xamoo loo ma fayee ñu ne léegi gannaaw xamoo loo ma fayee nañ toxal xàpp bi bu ko defee def ko ba ne bu beneen weer dee waaye bu boobaa dañ ci yokkaat ab junne mbaa ñu yokkaat ci ab juróomi téeméer su ko defee nag su boobaa bu fekkee ne diggante bi xam naa fi lu ma la fayee mu mat ma fay la mu mat su fekkee ne xaw ma lu ma la fayee mu mat ma jox la lu mat junne waaye fekk na bot bi fi ne ñaari junne la woon mujjoon na ñaari junne mënu ma koo fay mu mat bu ko defee ñi daal di ne it gannaaw mënoo koo fay mu mat li des ci bot bi dañ koy toxal xàpp bi gën a sori waaye dañuy yokkaat bot bi bu ko defee ñi dellu ci yokkaat ñaari junne noonu lañ doon leblante xam nga loolu bon ki xas leb te niw doole dootu mosam moom boppam dootu mosa xam dara mu ne nag loolu bu leen ko def te nga démb darsu dem bi lu bari ci riba la waaye tey itam delloo na ko ci riba encore loolu yëpp mi ngi wane rëy goo xam ne riba rëy na ko tabon ko ndaxte dafay lor jaame dañuy lorante ñunu neen te yàlla dafa bëgg ñëpp xam jàmm wataqoo laa ragal leen yàlla laalakum ndax boo yéen tufloo na ngeen texe wataqoo ragal leen naara safara allati wi nga xam ne uhidat pare nañ ko lil kaafiriina ñeewri xéefar yi te xéefar yooyu te safara soosu de képp koo xam ne yaa nga xamee riba boo xam ne baxaluñ la ko su boobaa boo jàlli sira doo mën a jàll fa lay lëng nañu ci yàlla musal waaye nag nañ ko fexe moytu it nag waate xoo toppaleen laa yàlla war la ak yonentam bi laalakum ndax boo yéen turhamuuna ñu yërëm leen de toppaleen yàlla ak yonentam su boobaa dañ leen yërëm saare xoo na ngeen njëkkalante ilaa magfiratin jëm ci njëggal min rabbikum baxee ko ci seen borom wa jannatin ak aljana joo xam ne xarduha yaatu waayam sama waatu mooy asamaan wala ardu ak suuf de xarmaan yaatu waayam mooy asamaan ak suuf léegi nag asamaan yi ci boppam nekkoon na juróom-ñaari asamaan yaatu waayu asamaan ak suuf yaatu waayu benn asamaan bi mooy doxab juróomi téeméeri at su ko defee asamaan soosa mi ngi mel ne dañ koo lal dellu jënaat beneen asamaan lal ko mu jokk ca moom it ma doxab juróomi téeméeri at ñu jëlaat beneen asamaan jokk ca ba asamaan yi xàgg ñi lal ko ba pare ñu daal di lal suuf si moom itam suuf si toll noonu ñu lal ko ca dellu jëlaat beneen suuf lal ko ca wala suuf soosa jëlaat beneen suuf lal ko ca wala suuf soosa ba mat ñu ne aljana ci boppam noonu la yem bon aljana yaatu na lool te aljana bon xam nañ ne aljana moo gën a yaatu àddina ay junne yoon ay millions sax lañ war a wax mu ne nag hajjaat jooju def nañ ko ñeel ñi nga xam ne uidat xadoon nañ ko lil muttaqiina ñeel way ragal yàlla yi latiina ñi nga xam ne yunfiqoona ña ngay dépassé seen halal waaye ña ngi koy def nag fi saraayi ci waxtu xoomal wa daraayi ak ci waxtu jafe-jafe bu ñu xamee joxe lañ xam kam nañ ko joxe te nañ ko xamee bu ñàkkee it joxe ko comme na ñàkkee waaye kenn ku nekk rek am na loo man la nga man na bu ci xeeb dara wal kaasimiina tagal ma way wan yi alxaysa mer ñi nga xam ne mer nañ mën a fayu wan mer ma ñooñu tagal ma leen
wala xaafiina ak ñi nga xam ne dañuy baal xane naata ci nit ñi nga xam ne ku leen tooñ ñi baal ko walaahu yàlla yuhibu dafa bëgg moosi ni ne way rafetal yi yàlla fii mi ngi fii tagg war na mer parce que yonent bi am na waaju ne ko yonent bi dama lay laaj na laa def dugg aljana mu ne laa tax bul mer kon nga dugg aljana looloo tax mu ne ki nga xam ne kii daal bu maree war na mar ma boo ko tooñee mu baxal la nee na kooku mi ngi def rafetal te yàlla nag lu rafet rek la bëgg Hasan ibn Ali sotu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa yónni benn xaleem Jaasim ne ko raxasal ma jaasi ji benn mbindaanam Jaasim ne ko raxasal ma jaasi ji dafa bëgg a génn pour tukki su ko defee nag xale bi yéex lool yéex a ñëw ba mu yéexee ñëw nag fekk baba mi nga amee fas da ko yónni woon fas wa mu daal di andi fas wa waaye xale bi mi andi fas wa daf ko gaañ ci tànk te moo ko tey ba mu ko gaañee it raxatut deret ja bi nga xamee dikk na ba ci Seydina Asan ne ko lii na lu la ci xiir mu ne ko bëgg nga mer képp ma ci xiir ma laa bëgg a merloo bu ko defee Seydina Asan ne ko seytaane moo lay xiir ci lii waaye seytaane danaa ko toroxal de bu ko defee nag parce que yàlla dafa wax ne taggal ma way mer yi seytaane danaa ko toroxal de naan ne ko way xaasimiina xaysa xale bi wax ko loolu bu ko defee mu ne ko kasamtu xaysi sama mer mi war na naa ko de su ko defee xale bi ne ko waaye yàlla ximut foofu de yàlla teg na ca wal xaafina xan naasi mu ne ko baal naa la parce que wal xaafina xan naasi mooy ñi nga xam ne bu ñu leen tooñee ñi baale mu ne ko baal naa la su ko defee xale bi ne ko yàlla ximut foofu ne ne wallaahu yuhibbul muhsinin bu ko defee Seydina Asan ne ko goreel naa la jàllal bi ko fas sax may naa la ko jëlal su ko defee xam nga kooku rey na seytaane jamono boo xamee nit ak leen di bëgg a jaxase yaag sa mbokk su ko defee sa mbokk mi soo ko xooxee ngeen daal di waxtaan nga xam loo ko war a jëriñ nga jëriñ ko wala mu xam lum la war a jëriñ mu jëriñ la ko ci biir mbooloo mi ngeen waxtaan loo xam ne yéen ñaara ko wax kenn ñettadet kenn xamul li ngeen wax su boobaa boo lëgee buñ leen bëggee jaxase danañ ko seetaat wala si ñi nga xam ne isa faanso buñ defee faayi sa jëf lu ñaaw aw salamo wala ñu tooñ an fa soom seen bopp niki laaju ci bànneexu sëy bu boobaa sàkkaro laa ñu fàttaliku yàlla ki nga xam ne dana dem ba nga xam ne su wéetee ndaw su ko dëgganut ba nga xam ne bëgg naa def loo xam ne du noona mu daal di fàttaliku ne bu ma kenn gisutit kat yàlla ak may gis yàlla mi nga xam ne moom ko su boobaa rek jàmmam loo tax mu ne fastaghfiru ñu jéggalu li sudo biem ci yan bàkkaar ci sax cokkaasante nga xam ne gi def na ko ca nga xam ne xàggut ci moom waaye cokkaasante nañ bu boobaa loolu mu jéggalu mu fàttali ko yàlla rek daal di ko réccu bu boobaa loolu yàlla dina ko ci jéggal de mu ne wa man yaxfir ndax amul kenn ku mën a jéggale sunoo ba bàkkaar illa laahu lu may yàlla ñi nga xam ne walam yusiroo te fekk nag duñu saxoo nag xalaa ma faaloo ca lañ def de lu bon loola nga xam ne yaa ngi koy def ak koo xam ne dëgganut la nga dem ba xam foo bëgg a soreeg moom far sa xel daj yàlla nga ba waaye nag loolu itam bu ci continué di ko def de wowum ta ñoom yàlla mën a xam nañ ne lii ñuy def dëgganut ulaayka gaa ñu ne de nga xam ne buñ defee lu bon loolu dañ koy daal di réccu ci saawam seen pay magfiratun ji mooy njéggal mu rabbi mu bay ko seen borom wajannaati raake xaal jana tajri yooyu dana daw min taata ci ronam ci maanaam ci suuf sa rek anaaru dexi yent xaalidina way beel leen fiyaa ci moom dexi ñeent dexu ndox dexu lem dexu meew wala soow dexu sàngara waaye sàngara sooda nag mën nañ ko tuddee tere boisson ndax moom du mandil kenn te du metti bopp xaalidina mbur mi ñuy way beel na fiyaa ci moom wan ni ma baax na ajro xaamilina yoolam ñi nga xam ne ñooy liggéey ngir yàlla képp koo xam ne def na bàkkaar daal di jàng lii wala sina isa faalo fahisatan aw salamo anfusum sakaro la fastaghfara lahum
wa taghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa Allah fa taghfar boo ko defee rek loolu ku ko wax rek yàlla dana la jégal borom bi nee na yow suma jaam bi doo dañ duma dañ di la jégal fekk nga xam ne yaa ngi sax di ma jégalu yow suma jaam bi doo dañ di ma duma dañ di la jégal fekk yaa ngi sax di ma jégalu yonent bi ba yàlla ci boppam wax na beneen ay ci hadiisu xudsi ne yow suma jaam bi su fekkoon na yéen suma jaami ngeen sax du ngeen may jégalu walaay nu ko noon danaa leen yóbbu andi ñeneen ñoo xam ne añuy bàkkaar di ma jégalu ma di leen jégal ndax ki nga xam ñëpp buñu àndoon kenn du mooy yàlla nu ko noon duñ xam yërmande yàlla duñ xam baxaleeg yàlla gi nim toll ñi nga xam ne ñi ñooy def lu bon ñi di leen jégal ñoo tax ñu xam baaxa yàlla gi fu mu toll looloo tax mu ne bu boobaa danaa la jégal te duma faale sax loo ma def xad xaalat woy na nag min qablikum ci njëloon njëkkoon sunanun ay yoon fasiroo na ngeen dox ilal ardi ci suuf daw leen jëm ci suuf fanturo ngeen xool kayfa kaana naka la nekkee nag aqibatul mukazibina mujj ak ñi nga xam ne dañoo weddi xool leen rek seen mujj yonent yi seen mujj ak mbir dee la ñoom ñett dañoo dee bon nag keneen itam mbiram noonu la yàlla nag dana yéexe mbir dana yéexe nit ci bàkkaar bu mu def waaye nag du ko neenal dana yéexe nit ci bàkkaar bu mu def waaye du ko neenal bu ko defee mu ne xaasa lii ñu wax nag muy alquran ji bayaanun ak biral li naata ñeel nit woo dana ak njubla de loo xam ne dana jëlee ci réer wa mawhidatun ak waar day li mu tàq ne ñeel war ragal yàlla yi wala tahinu bu leen lottu bu leen doxadi bu leen yaafus bu leen yokkat wala tahzanu bu leen tiit ci lépp lu leen mën a jot wéedu leen ci yàlla wa antum yéen di law na yéene way kawe de in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm bu ngeen gëmee yàlla dëgg xaw fi ngeen war a xaw bu boobaa na leen xóor ne yéen yéenay ñu kawe yi de im yansaskum ndem laal na leen xarhun ay gaañu faxan masa laaloon na xawmu nit xarhun ay gaañu de su fekkee ne yéen ngeen dem ci xare Uhud bi ngeen xam ci ay gaañu xam leen na xare Badar xéefar yi amoon na ci ay gaañu tamit loolu mel ni li ngeen am yéen watil ka ayaamu fan yooyu le nu daal wi la dañ koy soppandiko rek bay na naa diggante nit ñi xamul kenn koo xam ne saa dina fay neex faaw waaye xamul kenn koo xam ne saa dina fay neex faaw de te yow la rek xelal sa morom wala ya'lama ngir na xam laahu yàlla la si ne gaa yi nga xam ne amano gëm nañ jublu ci nattu bi nag mooy ñi nga xam ne dëggu nañ ñi xam seen dëggu gi lu mu leen jariñ yàlla wax na ne ki nga xam ne kay dafay xare ci yoonu yàlla ñu ray ko wala ñu not la kooku it dana dikk bés penci su ko defee yàlla dana ko àtte te gara julli la dana ko dugal aljana waaye taqisu dana jël minkum ci yéen julli ni soo daa way sayid de fokk si yàlla jël ci ñoom ñoo sayid mooy koo xam ne ki dafay xare ba dee ci xare bi yonent nag sallallahu alayhi wa sallam lu bëri ci sahaaba yi daana ñaan yàlla may leen ñi dee ci sayid wala yàlla laa yuhibu du muy tànn zaalimiina way tooñi de mooy xéefari yàlla tànnu leen de yàlla nag lii muy def yëpp wali yu mahisa ngir mu nattu moom yàlla laahu yàlla la si ne ñi nga xam ne amano gëm nañ mu laabal leen wayam xaqa bu ko defee mu halak kaafiriin xéefari amasitum yéen nag da ngeen a foog ne anta duxuloo da ngeen dugg aljana wala maa yàlla mi ta xamul laahu yàlla la si ne ñi nga xam ne jaadoo gëm nañ minkum ci yéen xam ak feeñal wa yàlla ma mu xamee saabiriina way muñi laqad kuntum nekkoon ngeen wala qad kuntum nekkoon ngeen tama noona di meedoon mawta dee min qablu njëkka antal ko ba ngeen di daje moom yéen jullit ñi da ngeen mara mibet dee ci xare Badar léegi nag xare bi ñëw na bon daw wëratutaam mi yonent ne na yàlla ci boppam yundu na waa Badar gis leen ne leen def leen lu leen neex
li ngeen bépp lu ngeen defati jégal naa leen ko xare Badar moo tax ñi ca bokkoon xam nañ nga del yoo xam ne keneen ku dul ñoom xamu ko xamoon nañ benn ci yonent bu baax sallallahu alayhi wa sallam loolu tax mu ne yéen a ngi doon mébét dee min qabla an talqahu njëkk ba ngeen dajeeg moom faqad ramaytumuhu laqad ra'aytumuhu léegi nag gis ngeen ko ndax xare baa ngi nii xéefar yaa ngi nii léegi nag wa antum te yéen tanturoona yéen a ngi xoole xam ne fii moom fi mu ne xare rek mbaa kii joon ngeen de loo rek a fi am léegi nag ci xare bi nga xam ne mooy xare Uhud ci xéefar yi bañ dàq su ko defee Iblis daal di yuuxu daan ne Muhammad dee na Muhammad rey nañ ko ba loolu xamee nag mu daal di siiw saaba yi ñoom ñëpp ñi daan ne Muhammad ñi jàpp ne Muhammad rey nañ ko xam na ñoo xam ne dañoo foog ne Muhammad dafa dee loolu tax ñu daw su ko defee biñ dajee nag Abu Sufyaan booba ma ngi ci xéefar yi mu daal ne ndax nit ñi yonent baa ngi ci sallallahu alayhi wa sallam ñu ne leen bu kenn xëyu yonent ne leen bu kenn xëyu kenn xëyut mu ne ana Abubakar yonent ne bu leen xëyu kenn xëyut ñu ne ana Omar moom moo wax lu moom Abu Sufyaan boo ko defee kenn xëyut mu daan gaa yëpp dee nañ daal di jàllal bi ko rek kañ yàlla am su ko defee nag moom la yonent u fekk ne ñoom ñëpp rey nañ leen waaye nag mu daal di yëkkati xërëm ba daal di ko kañ daal ne ñun xam nañ xosaa waaye ñoom julli di xamuñ xosaa de bu ko defee nag foofu na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na ne leen ko yàlla moo ñuy dimbali yéen xamu leen kenn ku leen dimbale su ko defee nag bi mu waxee loolu waaye Omar mun ta muñ ba tontu ko ne ko yow noona bi yàlla bi nar nga ba léegi yàlla lu muy toroxalee sa bakkan mi ngi fi de mu ne ko waaw dama lay laaj nag dama lay lentulu di la laaj ndax yow Muhammad yow Omar ndax Muhammad a ngi dund mu ne ko mi ngi dund te mi ngi dégg li ngay wax mu ne ko ana Babakar mu ne ko mi ngi nii toog mu ne ko ana Omar mu ne ko mi ngi nii toog buur ne bu ko defee nag jullit yi nga xam ne dawoon nañ moom la leen yàlla di wax ne wa ma muhammadun déen Muhammad ila rasulun lu ma ab yonent xat xalal way na min qabli yi njëkk ko de rusulu yonent yi afa in maata ndax bu dee aw xutila wala ñu ray ko in xalabtu ndax bu boobaa da ngeen képp koo xam ne
dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay xam doo di ko tuddee te doom yi bëgg yonent bi rek ko ko waral kooku bu bettee ci dana yonent dana ko ram maanaam yàlla daf ñuy xiir ci buñ xamee doom bu ay njaboot nañ bari lu ñuy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko tuddee doom yi bari nañ tuddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañ Muhammad ak tur yi nga xam ne daf ko àbb nga xam ne dañ koy lëkk ci dara ni ki Muhammadul Murtada Muhammadul Lamin Muhammadul Nuur Muhammadul Munir Muhammadul Muxtaar Muhammadul Mujtaba Muhammadul Mustafa Muhammadul Maahi Muhammadul Nasir tur yi bari nañ képp koo ca xam ne yaa ngi koy tuddee yonent bi nee na yàlla dana la bëgg te itam bu fekkee ne tudd yonent bi maanaam bëgg yonent bi rek moo la ko tax di tuddee moo ne su boobaa bu ëllëg bu yonent ñi muy ramu danga ci bokk yow mi nga xam ne yaa tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu yàlla damay doomi góor nañ fonk tuddee yonent bi nee na xamul kenn ci koo xam ne dana ko lor su fekkoon ne dafa xam doom tuddee ko Muhammad delloo xam doom tuddee ko Muhammad delloo xam doom tuddee ko Muhammad yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen xamee doom ba tuddee ko Muhammad mu ne kooku na ngeen ko fonk même bu dul sa doom sax waaye xam nga ni kii Muhammad la tudd na nga ko fonk te na nga ko yaatal te bu dikkee ci place sax bëgg a toog fexe leen ba xajal ko mu toog su ko defee nag bu boobaa ñuy bañ di yàq tur yi tur ci boppam xam na lu muy def ci borom waaye Mamadou Modou Jimba yooyu daal taamu wuñ ko moom ci kuñ tuddee lu xem na tudd xem na Muhammad ñu di ko tuddee lu moo tax yàlla ne na gëj naa ci yàlla ne koo xam ne kii màggal na dafa koo xam ne da màggal na nit koo xam ne dafa tudd Muhammad ngir fonk suma jaam bi di Muhammad kooku danaa ko jégal ay bàkkaaram boo ne wakaayin bari na min nabiyin ci yonant maanaam beneen wax la wakaayin bari na nag min nabiyin ci yonant boo xam ne xutti la rayoon nañ mina ci moom rabbi yoona am mbooloo kasiir mu bari fu ma waxanoo te taxul leen a doxale li ma asaabahum ngir li leen jot fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa ma dama foo te taxul leen a lott it wa ma takaanoo taxul leen a torox wallaahu yàlla yuhibbu dafa bëgg saabiriina way muñ yi léegi nag yàlla nettali mu ne xam ne yonent yu bari yoo xam ne xam nañu am mbooloo dem xare ji ñu rey leen te bu ko defee bu boobaa ña fa ne lottuñ toroxuñ yokkutuñ dañoo nettali nekk rek wa maa kaana nekkul xawluhum seen wax ilaa am xaalu lu may ñooña dañuy wax rek maanaam nit ñooña duñu wax lu mooy rabbana yow suñu borom ifir lanaa yéen nañu jégal suñu banaa suñu bàkkaar wa israfanaa ak suñu yàq de lépp loo xam ne def nañ ko ci bàkkaar wala lépp loo xam ne dañ ko yàq yow yàlla yéen nañu jégal de wa israfanaa ak suñu yàq fi amranaa ci suñ mbir yi bopp yi luñ ci yàq yàlla nag ñu ko jégal parce que it kat même xalal yi nga xam ne yàlla fa la koo jox dagan na dul ci yow nga yàq ko rek bu ko defee ne ñu ne wa sabbit yàlla na nga saxal yow yàlla ak daama suñ dëgg yi waantur naa yéen nag ñu dimbale xalaa xaw ma ci nit ñi nga xam ne kaafiri ne way weddi lañ waa daaw mu jox na leen laahu yàlla sawaabu dunyaa yorow àddina muy màgg ga wow na la waxu naa rafet sawaaba laaxira ni yorow àllaaxira walaahu yàlla yooyu bu dafa bëgg moo si ni ne way rafetali yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen in tutee da topp ngeen la si ne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ yaru doo comme dañ leen delloo ala xaabikum seen diine kéefal fotan xali boobu boobaa da ngeen waññeeku xaasiri ne di way perte balde xam daal laaw yàlla moo laa ko mooy seen borom woowoo moom xayru naasirin moo gën ci way dimbale yi de yéen julit yàlla ñi rafetal la bëgg yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla
waaye bu ngeen toppee ñi nga xam ne dañoo weddi wallahi su boobaa suñ leen jekkoo dañ leen delloo ci seen diine kéefër da ngeen di mujj di way perte de dëggal dimbali ko yàlla na ngeen yaakaar yàlla ndax yaakaar rek moo yàlla rek moo mën a dimbale ci biir xare bi nag bi nga xamee ne xéefar yi bari nañ julli yi néew nañ buur ne sa nur koy danañu sànni ci xuloo bi la siina ci xol yi ñi nga xam ne kafaro weddi nañ rooba ak tiitaanga ak ragaltaane bi ma asra ko ci sabab la ñu bokkaale bilaay ci yàlla maa loo xam ne lam yunati wàcci bii ci moom sultaana benn lay de wa maa woom seen jublu seen tappuwaay naaru mooy safara de wa bii sa tabon na matuwa saalimina saxawaay wooy tooji ëllëg léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom seen lim néew na waaye yàlla moo hebal jibril ne ko demal boo demee na nga jël ragaltaane sànni ko ci xoli jullit ñi moo tax yàlla ne leen danaa sànni ci xoli xéefar yi ragal dégg nga maanaam sànni ko ci xoli jullit ñi danaa sànni ci xoli xéefar yi ragal su ko defee bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàgg na moo ko mbooloo bi xéefar yi gisee yonent bi rek te ñoo leen xëpp mbooloo sax waaye terewul dañoo tiit su ko defee ne yàlla ne ñooñu kat safara mooy seen tàppuwaay bu ko defee mu ne wa ma waawum seen tàppuwaay naaru safara wa bii sa bon na maswa saalimiina saxuwaayu xéefar yi wala xad sadaqakum dëggal na leen laahu yàlla waa doo diggee parce que yàlla dafa diggoon jullit ñi ndimbal mu ne ko yàlla dëggal na lam leen diggoon de istahussuunahum ba ngeen leen di rey istahussuunahum ba ngeen leen di rey bi ci diggalal yàlla hatta izaa fasiltum ba bata ngeen yokkate hatta izaa fasiltum ba ngeen xuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattanaasaa ngeen xëccoo fil amri ci mbiri wa asaytum ngeen mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min ba'di ma araakum ci gannaaw bu mu leen wane maa tuhibbuuna li ngeen bëgg maa tuhibbuuna li ngeen bëgg léegi yàlla mi ngi ñaax jullit ñi ci li nga xam ne moom lañ def mu ne yàlla lam leen waxoon dëggaloon na ko mooy na dana leen dimbale loolu moo tax xareb Uhud ci jël benn ngeen rey xéefar yi waaye nag ngeen dem ba ca xaram ngeen dëgg mu àddina bàyyi xare bi su ko defee yéenu leen ngeen xëccoo ñii wax ñii ne nañ dem ñii ne buñ dem ci loolu nag ba mujj gi ngeen ànd dem ba ngeen demee ngir wuutal ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen mooy yonent bi mooy gi nga xam ne mooy ngi ko yonent bi nag ak xëccoo gi nga xam ne xëccoo nañ ko moom xëccoo ngeen ko moo tax ñi gañe leen baray ci yéen juróom-ñaar fukk yu teg nga xam ne yonent bi sax gaañaale nañ ko ci ba xam sax yonent bi def na ko ci xare bi bu ko defee nag loo tax mu ne min ba'di ma araakum ci gannaaw ba mu leen wane maa tuhibbuuna la ngeen bëgg minkum dafa am ci yéen man ñoo xam ne yuridu nañoo bëgg duniyaa àddina rek lañ bëgg xaalale àddina xare bi sax demuñ ci ngir yàlla wa min ko xam ne ci ñoom yéen ñoo xam ne nag yuridu ku bëgg laaxira àlaaxira ñi nga xam ne nag ñoo bëgg àlaaxira ni ko Abdullah ibnu Jubayr ma nga xam ne moo doon njiit la ci juróom fukki nit ñooña moom ba gaay daway wacc ko fay dafa taxaw ne moom du jóg fukki yonent waxoon xanaa dafay toog ko bañ fekk ko fii rek rey ko su ko defee nag ñu fekk ko foofa rey ko moom Abdullah ibnu Jubayr door a jàll ci jullit ñi nag ba rey ci ñoom juróom-ñaar fukk dama bañëb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañ yi ñu ko gaañ boo tax mu ne suma sarafa topp mu jàllal bi nag xanhum ci ñoom kéefar yi lépp tariku pour mën natu leen léegi nag yàlla jàllal bi ne xéefar yi léegi yàlla jox na leen jàmbaar dikk nañ ci yéen songu leen ba rey ci ñi rey ci yéen te loolu lépp seen xëccoo gi seen wute gi ak wute gi nga ànd ak yonent bi rek moo ko def moo tax nag am mbooloo su fekkee dañoo bëgg a xam doole su fekkee dañoo bëgg luñ song daan ko te lu leen song ñi daan ko foog si danañ ànd de nekk benn di xàcca dóor di door a door bokk luñ bëgg bokk luñ bañ suñ ko defee rek seen lépp sotti jullit ñi boo gisee tey ñoo gën a feebal ci àddina réew moo dégg ñuy gumba xataal di leen noonu di leen not lépp lu nekk ñi di leen ko def di leen rey réew yi di leen sot foo ko fekk rek réewum jullit la
réewum jullit moom man nañ di ko lottal réew yu frontière moom tey tuddoo seen bopp jullit sax ñu di ko seetaan wala sax am ci ñoo xam ne danañ dox ci suuf di waxtaan ak seeni noonu ci nit ñi mën a jaar dar ba faagagal leen waaye fekk boo xamee xam-xam da nga xamee ne sa mbokk fuñ ko daanee rek yow ne wutoo de kaw ndax foo seetaanee sa mbokk bañ daane ko wala yow nga daane sa mbokk na la wóor ne xam na koo xam ne fekk na mbokkam tëdd ci suuf mënut a jóg mu yëkkati ko sang bam seen mu solal yëri kooka moo gën a am ndam loolu tax mu ne mu soppi leen nag li yebtaliikum pour mu nattu leen wala xat xafaa baxal na nag xam kum ci yéen lii nag ay bàkkaar la yoo xam ne def ngeen ko daw ngeen xiw de digle yonent bi waaye nag yàlla baxal na leen walaaw yàlla soo fàtte mooy borom ak mbaaxe xaalaa moom ne ni ci way gëm yi li ngeen def nii yëpp kat neexul yàlla neexul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye terewul yàlla baxal na leen bi nga xamee ne wax na loolu Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu nee na man foogu ma xoon ne saaba yonent bi xam ne ci kenn koo xam ne ke àddina jaral na ko dara loolu moom foogu ma ko woon de lu may alquran moo ko wax rek ma gëm ko waaye na ko noonu loolu du ma ko gëm mukk ma nga dem te xare ba tey ma ngay continuer mu ne ittu si doona ba ngeen dawee di sori wan gannaaw yonent bi wala talwuuna dëgg sax jéema biira dem fenn sax defu leen ko xaalaa hadin si kenn maanaam géntuwu leen kenn faaliwu leen kenn wala kenn ku nekk rek ma nga nekk ci boppam wala toolu yonent bi yeddo xoo ko ma ngi leen di xoo si uxraakum ci seen gannaaw yéen ngeen di daw rek faaliwu leen ko faasa bakum ba jot leen xam man njàqare ba ngeen dàqu bi xamin ci kaw njàqare rek njàqare ci kaw njàqare su laaj nañ Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ne ko waaw ndax yéen keroog yow dawoon nga mu ne keroog maa daw kéwél guy daw ñun ñëpp dañoo daw ba mu des yonent bi gis naa ne maa ngi daw xel woo xam ne wallaay foogoon naa ne wow xel mënuma ko waaye gannaaw gi nag dañoo foogoon ne booba dañoo foogoon ne yonent dañ koo rey gannaaw bañ xamee ne yonent rey ko nag ñoom ñëpp lay delsi loolu tax mu ne ñun ñëpp daw nañ lu may Talha ibn Ubaydillah Talha ibn Ubaydillah dem na ba boof ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiifar yaa leen sëq bëgg a caw yonent bi seeni jaasi jam ko seeni set waaye Talha ibn Ubaydillah ma nga boof ci kawam rek ba Talha ibn Ubaydillah keroog jam nañ ko bañ xoolee gannaaw gi bi nga xamee ne jékki ne ba xam ne xare bi huri na bañ xool li ma am ci diggante ay jam-jam ak caw yi jaasi man na juróom-ñaar dem na ba nga xam ne mujj gi sax loxoom bi dafa làggi noonu la doxee loxo bi làggi ngir sidditam yépp dagg na waaye nag taxul mu bàyyi xeex bi mi ngi rek moo ku mel ne Saadu ibnu Maas wala ñu ne Saadu ibnu Abi Waqaas li kay laa taasuna bu leen jàq nag xaalaa maa faatakum te la leen rëcc ca màng ga wala maa asaabakum du jaagee nag la leen jot ci ray gi loolu yëpp leen ci dara métti sante leen ko yàlla wala yàlla xabirun aji dañ ko bala bi maa taamaloon nañ ci lu ngeen def parce que jullit moom dafa war rek lépp lu ko daal rek na ko sante yàlla ndax jullit bi boo xamee nattu mu sant mu muñ yàlla fay ko ca waxoon nañ xeeti muñ yi soo xamee ne jullit bi xam ne xéewal mu sant yàlla ba tey yàlla fay ko ca waaye nag nañuy ñaan yàlla may ñu xéewal buñ koy santee te bum ñu jox natt buñ koy muñee xéewal bu ñuy sant moo dàq natt bu ñuy muñ buur ne li kay laa taasuro pour bu leen jàq xalaa maa faatakum ci leen faat ci màng wala maa asabakum du leen jaage ne leen jot ci nattu wala yàlla xabirun aji dañ la bi aji dañ ko bale bi maa taamaloon ci li ngeen di def mu delloo andi beneen aaya boo xam ne mi ngi ci mbiri jullit ñi mi ngi ci mbiri xare bi itam mu ne suma antala topp wàccee na xaale yu ko ci yéen min baadi xam mi ci gannaaw jàqare googu amana tan gëmmentu maanaam jullit ñi dañoo nekk ci xare ba mu yàgg ñuy gëmmentu noatan muy gëmmentu nelaw yoo xam ne yax saa mi ngi muur daay ba noonu ab kuréel mi nu ci moom loolu yëpp booba
yàlla mi ngi bëgg a dàq xéefar yi ragal loo leen maanaam saaba yi bi nekkee ci digg jaas yi ñiy cawante xam ne ñoo xam ne ñoom ñi ngi gëmante ci jeexu su ko defee bi nga xam ne xéefar yi gis nañ loolu ñi daan na ñii di duuj ay nit ñii natt bu xem nii nekk ci diggante jaas yi cawante yow ngay gëmeen du bëgg a nelaw ñii duuj nit xam na ñoo xam ne loolu leen dawloo wa taa'ifatun xam na ab kuréel boo xam ne qad ahamadhum hitteel na leen anfusuhum seen bopp waaye yesu noona ña ngay jottu bilaay ci yàlla xayra xaqilu bokku dëgg sanal jaahiliyati njottal réer rek ñi ngi foog ne ñoom xare bi diine di laam ji du dem yàquloo na ña ngay wax xal la naa ndax danañu ñeyal minal amri ci mbir sey min sey ci dara xul waxal ne inal amra naka mbir yi kulluhoo lépp li laay ñeyal na yàlla yog foo na ñu ngay nëbb te anfusihim ci seen bopp maa laa yubduuna loo xam ne duñ ko feeñal làkk ñeyal la yàquloo na ñu ngay wax law kaana doonte nekkoon na la naa ñeyal ñu minal amri ci mbir yi seyun dara maa ko ti naan nu ko naan duñu rey xaaxunaa file de buur ne xul waxal ne yow Muhammad law kuntum bu ngeen nekkoon fu buyootikum ci seen néeg yi nga xam ne génnu leen dem fenn na ko naan den la barasa dana génn la deni ñi nga xam ne kutiba dogal nañ xaali ci ñoom xattu la rey ilaa madaajihim ci fii ñu tëdd wala yabtaliya pour na nattu laahu yàlla maa fi sudurikum li nekk ci seen dënn yi li nekk ci seen dënn yi mooy xol wala yu may sax ak ngir mu ràññale it natt maa fi xulubikum li ci seen xol yi walaaw yàlla xalimun aja xam ne bi saa di suduri li ci xol yi de léegi ñoom jullit ñi ña nga naan waaw ñun ndax mbir mi xam nañ ci dara yàlla wax yonent bi ne la wax leen ne mbir mi ñoom xamul ci dara lépp yàlla la yàllaa ko moom yàlla wax yonent bi ne ko ñoom nag am na lu ñuy wax da duñ ko feeñal ci yow dañ la koy nëbb ndax lañ wax mooy su fekkoon ne mbir mi xamoon nañ ci dara ñun jullit ñi nu ko noon fii duñ fi dikk ñi li ñu rey lii daal dañ ci xamul dara rek mu ne loolu ña ngi koy wax ñoomu neen waaye yow yàlla ñu ngi lu koy yow yonent ñu ngi koy nëbb man nag maa la koy wax waaye wax leen ne leen su fekkoon ne da ngeen tëddoon ci seeni néegi ba nga xam ne dee jot na ak ki nit ki fa mu war a dee su boobaa ñi war a dee nga xam ne war lañ leen a rey buñ xare wuti danañ génn baag fi ñu tëdd bu ko defee ñi dee foofu waaye duñ ñàkk a dee yàlla nag def na ko mu natt li ci seeni dën te mooy xol yi ak mu seetal seeni xol itam ina la siina naka ñi nga xam ne tawalaw joxe nañ gannaaw minkum ci yéen yawmal taqaa bés ba dajee jamaani ñaari mbooloo yi mboolam julli ñi ak mboolam xéefar yi bañ dajee ci Uhud nga xam ne am na nag fukki nit ak ñaar yoo xam ne ñoom xare ba bokkuñ woon dañoo xamoon ngan inama tabsalahum ndax tarxiis loon na leen seytaane bi bari maa kasaboo ci leen la ñu faagoon ci bàkkaar loolu mooy tegtale ne jullit ci boppam dana def bàkkaar bu ndaw boobu moo koy xen ci boo ëllëgee mu far def bàkkaar bu mag moo tax lépp lu bon bu ci xeeb dara looy gis rek boo ko xeeb lu tuuti ndax def ko mën na laa yóbbu ci mu jige nga def bàkkaar bu mag parce que njël benn fay sew ñaare mi ngi mel ni tey boo fi xamoon sax xale ci misaal mi gën a neex a wax mooy gis bu gisee ñaar dërëm fab ko waxuñ ko dara bu gisee juróomi dërëm fab ko waxuñ ko dara mu dem jaayee ji ko dara bu ëllëgee bu ci màggee ca loola bu yàggee dana fab ñaari téeméer yooya bu ci yàggee dana mën a fab junne booba balam ca yàgg dana mën a fab ñaari junne du mujj lu may rek mu nekk ab sàcc wala mu nekk ab agressé te fekk na lam dikkee lu ndaw la wala xadaxa faa baal na laahu yàlla xamum ci ñoom ina laa naka yàlla xafaru raaji jéggali la xal limun ku lewet la lewet buñ koy wax mooy ku neex deret yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yéen xam na gëm ngeen laa takunu bu leen nekk kallazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ mooy naafiq yi wa qaalu wax nañ li ixwaanihim ñeel seen mbokk yi isaa daraboo
nem ñi ngi tukki filaat di ci suuf aw kaano wala ñu nekk kusan di way jihaat dañ naan law kaano doonte nekkoon nañ xam ne naa fa ñun maa maatunu ko noon duñu dee wa maa qutiloonu ko noon duñu leen rey li yéen xala pour na def laahu yàlla saalika loolu xasra na mooy ak réccu fi xulóobeem ci seen xol walaahu yàlla yuhyi dara dundal wa yumiitu dana reye walaahu yàlla basiru aji gis la bi ma taxamaloon ci li ngeen di jëf mu ne yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen bu leen nekk comme xéefar yi dañuy wax seen bokk xam nga xéefar yi xam nañ bokk ci jullit ñi léegi nag bu fekkee dañoo tukki dem di xare buñ xare ku ci sa mbokk dee nga naan ah moom la moo dem waaye bu toogoon fii du dee loolu nag mu ne dañoo bëgg buñ leen waxee loolu rek bu ko defee bu ko liggéey nag ñi demoon daal di rëccu daa ne man boo liggéey du ma dem fekk loolu lañ ci bëgg ndax ñoom xam nañ ne ku war a dee da nga mucc buur ne wala in qutiltum bu fekkee ne dañ leen a rey fi sabilillahi ci yoonu yàlla aw mutum wala ngeen dee lenn lu ci mën a xam rek la mafratun njégal minallaahi bàyyi ko ci yàlla wa rahmatun ak yërmande xayrun moo gën mimmaa tajma'uuna ci li ngeen di dajale rek moom bu fekkee ne dañ leen a rey itam njégal goo xam ne mooy bàyyi ko fa yàlla moo gën xalal ji ngeen di dajale wala in mutum bu fekkee ne da ngeen a dee aw qutiltum wala ñu rey leen la tusaroona dañ leen fa nga ilaa laay jëm ci yàlla su fekkee ne ngeen a dee it wala ñu rey leen fokk si rek ngeen dellu ci yàlla fa nga jëm ci yàlla nag jaam yi ay xaaj la ñuy doon am na koo xam ne dana jaamu yàlla waaye jaamu yàlla ngir ragal safara la am na koo xam ne dana jaamu yàlla waaye jaamu bu ñuy ngir xemem aljana la am na koo xam ne dana jaamu yàlla waaye jaamum gi ngir bëgg yàlla la ñëpp nag laay bi juju ne leen la am qutiltum su fekkee ne dañ leen a rey ci yoonu yàlla wala ngeen dee njëgal ak yàlla ci boppam moo gën gaa yi nga xam ne nag dañuy jaamu yàlla ngir ragal safara ñooñu ba tey am nañ njëgal gaa yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ngir xemam aljana kooko xam nañ yërmande joo xam ne moo gën li nga xam ne moom la ñuy dajale ndax doomu aadama ji jamono boo xamee ne doomu aadama ji jamono boo xamee ne na allahumma adxilni jannata allahumma adxilni jannata allahumma adxilni jannata te loolu mi firi mooy yàlla yal na ma dugal aljana yow yàlla yal na ma dugal aljana yow yàlla yal na ma dugal aljana doomu aadama ji bu ko waxee ñetti yoon aljana ci boppam may wax ne yow yàlla yal na ko dugal aljana waaye safara itam boo ne allahumma ajirni mina naar allahumma ajirni mina naar allahumma ajirni mina naar yow yàlla yal na mu musal safara nga wax ko ñetti yoon safara dana ne yow yàlla yal na mu musal yal na ko musal ci safara te bu boobaa ñooñu seen ñaan dafay nangu kon nag nañ fuy toll nañuy ñaan aljana te musu yàlla ci safara tey jéem a jëf lu yàlla gërëm buur nag mi ngi delloo di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent rafet jikko gi mu rafet jikko ak baax xol gi mu baax xol mu di ko tagg ne ko fa bi ma rahmatin ci sabab si yërmande minallaahi bu baxee ko ci yàlla yërmande yàlla ji nga xam ne moom la yàlla def ci yow linta lahum nga nooyee ci ñoom sa jikkoy nooy lool wala ku ndaw walaay boo nekkoon fasan ku xiis fasan ku soxot xaliisal xal bi ku néew ku xiis xol ne ko na lan fa doo daan tasaaroo min hawle ko baxoo ko ci sawet faa ko baxalal xanu ci ñoom waxta fi tanga sàkku jéggal lawum ñee leen wasaayirum tanga diglu leen tanga diisu leen fi la xam ne ci mbir yi de fi sa asamta boo dogoo nag wa tawakkal na nga wàkkilu xala ci yàlla ina laa naka yàlla yuhibbu dafa bëgg mu tawakkilina way wàkkilu ci yàlla yàlla dafa wax yonent bi ne ko su fekkoon ne da ngaa soxot doon ku xiis xol nu ko noon ni lay wëree fakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp fu mënoon a toog rek saaba yi ñu ngi toog wër ko yonent du toog benn place mukk fu mu toog rek du toog place moom kenn mukk fu mu toog rek ni ñaa ngi ko wër te kilifa noonu la waroon fa soo def ci njabootam
kilifa ku mu mën a doon da ngaa war a fexe ba sa njaboot nga ñemee loo leen sa bopp te doo leen yëpp loo sa bopp boo leen ñeme looyee sa bopp danañ la jege buñ la jegee jëriñu ci moom yow te dang leen jëriñu yàpp loolu la sa bopp na boo ko defee moom doo leen jëriñ soo wutuwut duñ la jëriñ ñoom itam waaye daal képp koo xam ne yaa ngi xamee njaboot te la nga bëgg ci ñoom nga koy forcé jamono bu ñu xamee doole rek lañ nangoon lépp dañ koy bañ ndax la ñuy xool mooy yow dañ leen a bañ su boobaa nag dañ lay jàppee am noonu te buñ lay jàppee am noonu su boobaa daal kër gi du neex moo tax foo fekk jaboot rek boo xam ne fu mu toog rek jaboot ñaa ngi ko wër loolu Seydina Umar ibnu Xattaab mos na ko def ci jamonoom booba dafa faru léegi nag xam kenn ku mu fal koo xam ne mën nañ ko tuddee gouverneur wala mën nañ ko tuddee maire léegi nag wala pare léegi nag waa jooju dikk ci moom seet Seydina Umar ibnu Xattaab mi ngi gis Seydina Umar mi ngi toog jigéen ñaa ngi ko wër gone yi seen bopp ñu ngi yëg ci seen kawam ñëwee ngi caab sikkiñam leen lu nekk ña ngi koy def ndeka waal yi boobu moom mer naa mer ci li gone yi def ak jigéen yi li ñuy defal Seydina Umar ibn Xattaab Seydina Umar xool ko daldi ne ko gis ko mu mer xam ne kii ku mer la mu ne ko waaw yow nooy defal sa njaboot mu ne ko man su ma duggee ci kër ga waxambaane yi sax dañuy daw na buñ jigéen ñi ne wérep gone yi kenn du ñemee sa sax bu ko defee mu ne ko yow sa yërmande sag njaboot a ci gën a war a xëy sag mbaax sag njaboot a ci gën a war a xëy sa laabiir sag njaboot ñoo ci gën a xëy su fekkee nii ngay defee njaboot bi bon njabooti jàmbur yi moom nooy def ak ñoom keroog la ko Seydina Omar daal di jël décret wàccee ko fal keneen place am su fekkoon ne ñëpp noonu lañ mel nu ko doon jàmm rek kay am bu ko defee mu ne fa bi ma rahmatin ci sabab su yërmande mi ne laay ju bayee ko ci yàlla lawum ñeel leen moo tax nga naaw ci ñoom de wala kunta doote nekkoon nga fasan ku xiit ku soxot xaliisal xal bi ku xiit xol lan fa doo no ko naan danañ tasaaroo min hawlika ci la wër faafu baalal jéggaleel na nga jéllale xanum ci moom ci ñoo waxta fit da nga jéggale lawum ñeel leen wasaayirhum ta ngay diisoo nit ki da ngaa war a diisoo fi la amri ci mbir yi loo diisoo rek ñu ne góor yi am na góor koo xam ne kem gu mat la xam na koo xam ne genn wàll la xam na koo xam ne du dara mooy ki xam xel tey diisoo ñu ne kooku ku mat la ki xam xel te du diisoo mbaa muy diisoo te amul xel ñu ne kooku genn wàll la ki nga xam ne xamul xel te du diisoo nag ñu ne kooku moom du dara zéro la kon nañu watuloo moo tax mu ne yonent na ngeen di yàlla ne na ngeen diisoo na nga leen diisoo fi la am ci mbir yi ndagam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax ne diisoowal boo demee ne ba xam ne nag fi ne lii mënoo koo ñàkk def na nga door a wàkkilu ci yàlla ina laa ya naka yàlla yii bu dafa bëgg mu tawakkiliina way wàkkilu yi in yansurukumu laahu beneen mu wax mu dem ci beneen nag in yansurkum ndem dimbale na leen laahu yàlla wala xaaliba der aji noonu laa kom ñeexel leen de ween yansurkum yàlla bu leen géccee faman sa la si kan mooy koo xam ne yansurukum dana leen dimbale min ba di ci gannaawam waala laay ci yàlla dong du kaneen falee tawakkale na wàkkilu moome noonu way gëmi de wàkkilu ci yàlla mooy jaam bi ci boppam dafay xóolu yàlla dooloo yàlla moo ni ko yàlla waxee rek yàlla bëgg na way wàkkilu yi yonent bi tudd ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ma juróom-ñaar fukki junne ci suma xeet yoo xam ne danay dugg aljana te duñ leen xisaab duñ leen mbugal ñu ne ko yow yonent bi ñooñu mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne duñ jatlu ta dañuy wàkkilu seen borom su ko defee Seydina Omar ne ko ñaanal sa borom mu dolli la ci juróom-ñaar fukk yooyu mu daal ne ñaanal sama borom
jox na ma juróom-ñaar fukk yi kenn ku nekk dana goreel ci sa baal juróom-ñaar fukk ci yoo xam ne defuñ lenn lu leen yóbbu aljana su ko defee mu ne ko am waa ji ne ko del na ko ñaanal xam waa ji ne ko dolli ma mu ne ko dolli nu naa yàlla ne na dana ma sëqal ñetti sëq ci loxoom yoo xam ne fa leen sëq rek sànni aljana yàlla dana sëq ñaari loxoom sànni aljana ci suma xeet dellu sëq ñaari loxoom sànni aljana dellu sëq ñaari loxoom sànni aljana ba muy ñetti yoon xam waa ji ne ko dolli ñu Seydina Omar ne ko doy na yàlla benn sëq nim la bu ko neexoon sëq mbindeef yépp benn yoon kon gannaaw xeet wi dañ ko may mu sëq ñetti yoon yoo xam ne ñoo xam ne dañoo xam ay bàkkaar ba waroon dugg safara ñépp a cay ànd yàlla du seet ku def lu baax ak ku defu lu baax fay sëq rek sànni ñetti yoon boobaa kay loola ku ci war a dem aljana da nga dem aljana loolu doy nañu su ko defee nag kon mi ngi noonu yërmande yàlla ci xeetu yonent yàlla Muhammad mi ngi noonu léegi nag lañ yaakaar ne mën nañ cee boole moo ñi ñuy def li yonent di digle bàyyi lim tere te def ko ngir yàlla yal nañu yàlla may loolu